voilà voilà comme ni ma ko waxee léegi gis ngeen ko ci vidéo boobu noonu macha allah ñu won leen kon projet bi nekkul loo xamante ni tey la voilà nekkul loo xamante ni ci ay weer la defale déedéet waaye ñaari at ak genn wàllu du benn fan du ñaari fan du ñetti weer du fukki weer aussi donc macha allah ci ñaari at ak genn wàll ñu def ci loo xamante ni tey entreprise normalement souvent ñu ngi ko daan def ci li nga xamante ni moom mooy juróomi at voilà ba ni mu ko waxee ci biir vidéo bi gis ngeen ni kon jaar nañ li nga xamante ni moom mooy part technologie yëpp ñi ngi ci phase de li nga xamante ni moom mooy production bi voilà usine de production bi nga xamante ni moom moo nekk en Chine ñu nekk di jaay part yooyu noonu voilà kon ci rapidement rek dinaa leen tënkalaat aussi ñi nga xamante ni xamuñ lan mooy MLC voilà MLC entreprise la bu nekk Russie voilà ñi ko moom aussi ay Russe lañ bokk voilà ki nekk ci bopp ba wala CEO bi wala PDG bi ki ko moom tudd li nga xamante ni moom mooy Ivan Saltanov voilà ñu enregistré ko ci ay juridiction yu bari yu bokkul voilà li nga xamante ni moom mooy Innobiosystem bi mi ngi Russie ni ma ko waxee léegi ñi ko moom ay Russe lañ euh, entreprise administration bi donc ñi nga xamante ni ñi nekk fi nga xamante ni moom mooy Dubaï moo xam contrat yi ñuy signé ak yëpp muy usine bi wala ni ñu koy waxee ti bureau administratif bi ni ma ko waxee léegi voilà usine de production bi nekk en Chine donc loolu yëpp soit yooyu yëpp ay soit stratégique la yoo xamante ni tey ñi moom entreprise bi ñi ngi koy def wala def nañ ko voilà mu nekk loo xamante ni tey lu ama am solo la niki noonu itam Grande-Bretagne ak fi nga xamante ni moom mooy Inde kon ni ñu diversifier nga xam ne du am benn problème tey pour jaay li nga xamante ni moom mooy ay produits am ci àdduna bi buñ ca àggee voilà mën na bañ a am problème mu fii lañ koy identifier wala fële te noonu lay continuer aussi di am yeneen juridiction ci yeneen réew su ko laajee incha allah voilà kon loolu mooy ni ma ko waxee léegi kon loolu moom mooy MLC di tekki My Life Control ñi ko moom ay russe lañ entreprise bi entreprise internationale la startup internationale la boo xamante ne tey dafa nekk ci li ñuy wax levée de fonds wala par exemple li ñuy wax ubbi capitalam pour que bépp investisseur individuel mën ci investir muy man muy yow ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi yéen a ngi Sénégal man maa ngi ba Arabie Saoudite keneen mi ngi ba France wala mi ngi Italie donc déjà suñu mbokki waa Europe ñi ngi fi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax donc fépp ci àdduna bi voilà soxla woo def déplacement wala yu ni mel lan ngay soxla sa téléphone wala sa ordinateur pour mën a am accès ci li nga xamante ni moom mooy sa compte personnel pour mën a def sa vérification pour mën a def li nga xamante ni moom mooy sa investissement entreprise bi nag d'accord bu ñu waxee loolu léegi wax nga ma MLC wax nga ki ko moom ci lan lay yëngu marché bi muy yëngu kon ci domaine santé la li ñuy wax medtech muy médecine et la technologie voilà mu nekk marché boo xamante ni marché bu ama am solo la bu yaatoo yaatoo la boo xam ne waxuma la juróomi at yi di ñëw waxuma la fukki at yi di ñëw waaye ñaar fukki at yi di ñëw sax même da ngay xam marché bi day gën di yokk saa su ne du jour au lendemain voilà kon entreprise bu yëngu ci domaine bu mel noonu donc lu am solo la capteur bi nga xamante ni moom la ñuy defar mu nekk loo xamante ni tey day permettre ñi nga xamante ni dañu amee diabète ñi mën a surveiller li nga xamante ni moom mooy seen glycémie voilà est-ce que ñooñu kese ñoo koy utiliser déedéet ñoo ci gën a fees mais déedéet ñu bari mën nañ ko utiliser moo xam sportif yi wala ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey dinañ mën a utiliser li nga xamante ni moom mooy capteur boobu noonu. voilà kon ci gàttal loolu moom mooy MLC ñu tënkalaat leen ko vu que présentation bi tey nekkul ngir wax ci entreprise bi carrément wala présenter ko déedéet mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy back office bi voilà back office bi muy outil bi nga xamante ni tey moom moo ñuy permettre. wala jumtuwaay fi nga xam ne fi lañ moo ñuy permettre moo ñu jokkale ak entreprise bi fa la ñuy defee suñu vérification fa la ñuy investir lu ñuy jot aussi à travers foofu lañ koy jotee kon loolu moom mooy back office bi comme ni ngeen ko gisee nii ma partagé sama écran voilà mu nekk loo xamante ni tey képp ku nekk ci yéen képp koo xamante ni investisseur nga da nga ko war a maîtriser wala da nga ko war a xam kon tey ni ngeen ko gisee ci présentation bi back office bi ak njariñ yi nga xamante ni tey am na ko voilà xam leen ne. bu ngeen duggee ci seen biir back office MLC lu baree bari lu ngeen soxla wala lu ngeen laaj mën ngeen ko xam wala mën ngeen ko am voilà ni ma koy waxee saa su ne kon bu ngeen duggee le fait que rek ngeen dugg ci seen biir back office di ngeen am ay information yu baree bari moo xam concerné entreprise bi moo xam yow en tant que investisseur moo xam en tant que aussi partenaire ay jumtuwaay yoo xamante ni tey dina la dimbali moo xam document juridique yi nga xamante ni entreprise bi am na ko. wala sa contrat d'investissement lépp mi ngi ci biir back office bi bari na ci ay questions yu bari sax même yoo xamante ni tey répondre nañ ko ci voilà kon dafa nekk loo xamante ni tey lu am solo la pour que investisseur bi aussi bàyyi ci xel xam ne loolu lépp mi ngi ci biir back office bi
léegi nag li problème mooy nit ki xam na ko wala xamu ko wala mbir sàngam fan la koy fekk wala yi ni mel loolu moom mooy wax ji kon looloo tax ñu ñëw ngir wan leen carrément nag li nga xam te ni moom mooy est-ce que écran bi leer na trop voilà su fekkee kii ngeen wax ma écran bi c'est bon leer na nañ ci yéen voilà est-ce que yéen a ngi gis sama écran bu baax a baax d'accord d'accord kon jaa ngeen jëf jaa ngeen jëf aywa ayib kon bu ngeen duggee ci seen biir back office comme ni ngeen ko gisee nii voilà xaaral ma kii bu ko defee ngeen am écran bi yëpp nii lay mel yéen a ngi am fii ci kaw fi ñu leen bindal par exemple maanaam page d'accueil bi nii lay mel ñu bindal leen attention la réduction de l'escompte se produira dans nangam wax la nangami jour foofu par exemple xam leen ne part yi nga xam te ne moom lañ jënd ci entreprise bi maanaam pag yi weer bu nekk day gën a wàññeeku maanaam day gën a seer maanaam par exemple li nga mënoon a am ci 1 million maanaam li nga mënoon a am ci $1000 ci weer bii nii weer bii di ñëw mënoo ko ci am voilà kon loolu la moo tax saa su ne gis ngeen kon weer bi fukki fan ak juróom-ñett moo ci des muy 18 jours wala 19 moom la bindal fii ne la kon attention dina wàññeekuwaat kon loolu ngeen njëkk a am ci kaw mu bindal leen fii choisir un pack d'investissement fii pour ki nga xamante ni tey amagul pack mën na cliquer fii direct mu andil ko pack yi wala ki nga xam ne dafa bëgg a jëlaat beneen pack aussi mën na cliquer fii direct mu andil ko aussi fi nga xam ne fii la pack yi nekk kon kii boobu loolu lay jëriñ voilà di ngeen amaat aussi fi nga xamante ni moom mooy balance voilà di ngeen am benn partie boo xam ne balance la muy ngeen xam ñaata moo nekk seen compte wala par exemple balance bu ñu ci cliquer di ngeen am compte d'investissement fii mooy bu njëkk bi mooy fi nga xam ne tey par exemple boo bëggoon a investir faaw xaalis bi nekk ci compte bi ci kaw voilà portefeuille électronique pour ñi nga xam ne surtout dañuy def programme partenariat bi donc li ngeen di fay comme bonus fii lay nekk portefeuille électronique voilà beneen bi itam fekkee tey par exemple kenn da la transféré comme par exemple ma transféré kenn ay dollars bu ñëwee fii lay nekk automatiquement léegi kooku moom moo koy déplacé yóbbu ko ci compte d'investissement bi ngir mën koo utiliser def nañ ci ay vidéo voilà bokk na ci aussi par exemple fi ñu def fii alimenter le compte pour ki nga xam ne dafa bëgg a def li nga xamante ni moom mooy alimenter compte maanaam su fekkee da nga bëgg a investir pour nga alimenter sa compte fii ngay jaar da ngay cliquer alimenter le compte boo ko bësee voilà donc dina la andil fii page bii la lay andil su ko defee fii fi ngay def montant bi par exemple ma def $100 gis nga boo ko defee automatiquement da lay andil moyen de paiement yi nga xam ne moom moo disponible xam leen ne am ngeen deux possibilités mën ngeen fayee par carte bancaire wala ngeen fayee li nga xam te ni moom mooy USDT maanaam crypto donc loolu nit ki moom mooy choisir ban moo ko ci gën a jubu bu dee carte bi gis ngeen am na commission par exemple mi ngi nekk 1,95% voilà bu dee par exemple kii bi li nga xam ne mooy crypto bi amul zéro commission amul benn commission donc fii itam par exemple bu dee carte bi mu ne la immédiate la maanaam le fait que nit ki def ko rek automatiquement day agsi bu dee crypto bi mu ne maximum délai bi mën na dem ba 24 heures voilà maximum voilà kon noonu la demee bu ko defee détails yooyu yëpp jox na ko bu ko defee nit ki moom mooy choisir bi nga xam te moom la bëgg tey su ma continuer woon soo bësee continuer day daal di ñëw mu andil la beneen page voilà non sélectionné gu ma voilà par exemple ma sélectionné par exemple bu dee carte nga bëgg a fayee xaar li ma sélectionné carte voilà pour ñu bëgg a fayee carte aussi ma sélectionné carte bës continuer voilà voilà léegi boo sélectionné carte bës continuer gis ngeen dina la andil page bu ni mel bu ko defee pour nga remplir say coordonnées fii nga def fi numéro carte bi def fi li nga xam te ne moom mooy date d'expiration bi maanaam ban date lay jeex def fi ñetti numéro yoo xam te ni tey moom mooy ne ci ginnaaw wala ci kanam fu mu ci mën di doon fi ngeen koo gis ci seen carte moom ngay def fii voilà fii nga dugal fi tur bi nekk ci carte bi voilà donc pays ou région bi nga nekk nga choisir ko après nga cliquer payer automatiquement day jàll gis ngeen kon par exemple mu wax ma li ñu ma war dagg mi ngi nekk 101,95 $ kon 1,95 ni ma leen ko waxee moom mooy commission bi voilà bu dee carte bi la voilà donc kon bu dee carte la nit ki bëgg a utiliser noonu lay demee voilà ba tey ma ñëwaat passe d'accueil voilà wan leen beneen méthode bi su dee par exemple nit ki li nga xamante ni moom mooy crypto la bëgg a fayee ba tey la même chose alimenter le compte
def fii 100 par exemple. USDT par exemple fekkee crypto mën ngeen jël bi USDT BP20 BEP20 voilà ngeen sélectionné bu ngeen ñëwee ngeen cosé fii j'accepte les conditions bul ko fàtte pour nga jàll après nga continuer voilà nga continuer gis nga su ko defee adresse bii nii moom ngay copier voilà boo wàccee ba ci suuf am na fu mu la bindal copier boo cliquer fii rek gis nga automatiquement da koy copier voilà montant bi nga war a envoyer gis nga ko mi ngi nii $100 la sec voilà bu dee BP20 bi loolu amul problème donc lii nag pour ñu xam tuuti ci wàllum crypto yi bu dee TRC20 dina am frais de $1 aussi su boo xamante ni tey yow mi envoyé da nga ko war a bàyyi xel bu dee 100 nga bind fii boo demee yow envoyé $101 su ko defee $1 yi nekk frais wala 102 ainsi de suite voilà kon noonu la ñuy alimenter seen compte aussi ci li nga xamante ni moom mooy kii bi voilà bu ñu ñëwee ba tey am nañ possibilité par exemple portefeuille électronique pour ñi nga xam ne dañuy def programme partenariat bi bu ngeen ñëwee fii virement de fonds fii am ngeen possibilité wu envoyé keneen maanaam keneen koo xam te ne tey am na compte MLC tey par exemple bu ma yoroon ay dollar bëgg ko jaay kenn wala yor nga say dollar gis nga ku bëgg a alimenter compte am mën na la envoyé CFA bi yow nga envoyé ko dollar direct foofu fii lañ koy defee boo ñëwee dafa am ñaari mbir yu fi nekk envoyé à un partenaire wala entre les comptes voilà fii da ngay cliquer dugal fii email ki nga xam te ne moom nga soxla par exemple yi benn la ci email yi par exemple ma cliquer bii voilà soo ko dugalee ba noppi da ngay cliquer fii ñu bind trouver bouton bleu bi ci wet gi ba mu andi la tur bi par exemple mu andil ma Moustapha Gueye voilà donc su ko defee nga daal di dugal montant bi nga ko war a envoyé fii par exemple nga def $100 su ma cliquer rek gis nga day daal di dem fekkee $100 mi ngi ci sa compte bi da ciy jot automatiquement. voilà beneen bi mooy fii entre les comptes mooy boo bëggee envoyé jëlee ko ci sa portefeuille électronique envoyé ko ci sa fi nga xamante ni moom mooy sa fi nga xamante ni moom mooy compte d'investissement yi itam moo gën a simple boo ñëwee da ngay def montant bi voilà par exemple boo defee $40 moo fi nekk su ma defoon nii fi mu toll nii 40 su ma defee transfert rek automatiquement day dem ci portefeuille d'investissement bi voilà kon foofu passe de kay bi. li nga xam te ne moom moo aju ci alimenter le compte wala transférer noonu lañ koy defee beneen bi itam fii am na beneen bu mu leen affiché par exemple pag yi nga xam te ne moom moo nekk en cours voilà fii nag da lay andil sa pag yi nga yor bu dee benn la wala ñaar wala ñett bu mu ci mën di doon pag bi nga xam ne moom moo gën a jege maanaam paiement bi gën a jege pour nga bañ ko fàtte par exemple bii mi ngi ma defal fii ak 29 jours war nga ko fay voilà su la neexee na nga fay ko en avance boo cliquer fii aussi am na fu mu leen bindal autre pack d'investissement su fekkee am nga beneen yeneen pack boo cliquer di nga ko gis fii ci suuf par exemple gis ngeen mu affiché leen pagu $5000 ak pagu $1500 wala par exemple itam su fekkee amoo beneen pag yi itam du la fi andil dara voilà donc noonu lay demee fii itam soo bëggee fay su ma bëggoon a fay pag bii nii nekk en question su ma cliquer mes investissements voilà gis nga dama ciy yóbbu direct voilà daal lay indil tempérament yi bu ko defee nga xool pag ya fa nekk nga xool ban pag nga bëgg a fay exactement gis nga pag yi nga xam te ne moom moo nekk en cours yëpp pag boo xas fay nag dootu fi nekkati mais da ngay gis ne yi nga fay yi nekk en cours yëpp da nga ko fi gis voilà donc pag ban la bi ci suuf laa bëgg a fay moo nekk nii par exemple nga ne bii moo gën a jege parce que moom la avisé da nga ko se ko bàyyi ko paiement ordinaire fekk am nga xaalis sa compte ba pare nga daal di bës régler voilà fii itam ma leeral fii tuuti bu dee paiement ordinaire bi même su fekkoon nit ki dafa bëgg a def par exemple 2 wala 3 paiements en avance na bañ a sélectionner remboursement anticipé cela veut dire que maanaam par exemple li mu yéene ci loolu maanaam su fekkee dafa bëgg a fayandoo ñetti weer yoo xam ne bëgg na ñetti weer yi yëpp même su toogoon fayul amul du am problème su dee def loolu da koy bàyyi paiement ordinaire su ko defee na bës réglé bës ko benn yoon mu fay mu bësaat ko par exemple 3 mois laa bëgg a fay parce que weer bu nekk $50 la kon $150 dina ma fayal ñetti weer wala $200 dina ma fayal 4 mois. dama koy bàyyi noonu ci paiement ordinaire bi ma cliquer régler benn yoon mu jël ma cliquer waat mu jëlaat yeneen 50 ma cliquer waat mu jëlaat yeneen 50 ma cliquer waat mu jëlaat yeneen 50 ba 4 mois yi ma bëgg a fay jeex voilà su fekkee pousse naa sama ay paiement ba mu mat 5 wala 6 mois su ma neexee bu may fayati soxlawu ma pousse ay mois parce que am naa benn distance bu sore boo xam te ne tey même bu ma toogoon tey am soxla nekk ci leneen du nekk problème. su may fayaat itam pour am beaucoup plus d'avantages par exemple su fekkoon tey 1 million de parts wala 10 millions de parts laa waroon am su ma cliquer fii anticiper xamal ne mën ngaa dem ba bu jëmee ba jeex mën ngaa am la ngay am mën na dem ba àgg ci li nga xam ci moom mooy 1,100,000 parts wala 1 million nangam parts parce que lan dafa am lu ñu tuddee ay bonus de paiement su fekkee nit ki dafa def remboursement anticipé nag yow mi nga xam ne defoo ko ni mu la boo ko defee par exemple su fekkoon tey su ma ko defoon nii fay $100 remboursement anticipé bi du ma tee fayaat weer bi ci topp. est-ce que comprendre ngeen bu baax li ma wax weer bi ci topp dinaa fay du ma tee fayaat voilà
parce que lan li may jariñ mooy dafa am fu ñu ma bindal mu ne ma su ma defee remboursement anticipé dinaa am 159 par bonus kon loolu la may jariñ mais du pousse li nga xam te ni moom mooy sa paiement bi ci topp pour ngeen bàyyi ci xel parce que defe naa ci semaine bi rek am na comme dal lu mel noonu moo tax détails yi di leen ko leeralaale aussi ngeen ciy bàyyi xel selon nit ki li mu bëgg. voilà comme que maa ngi fii ci investissement donc ma leeral ko benn yoon su ko defee du ma fi ñëwaat donc moom mooy bii rek. fii itam bu ngeen fi ñëwee gis ngeen investir gis ngeen par verser gis ngeen main tempérament main tempérament comme ni ma ko waxee moom mooy fii sa pag yi nga xam ne dafa nekk en cours wala boo bëggee fay sa pag bi nga xam ne dafa nekk en cours foofu nga koy fekk bu ngeen ñëwee fii itam par verser voilà mën ngeen ñëw fi ñu bind par verset da ngeen wàcc voilà fii lim lay njëkk a officiel par exemple boo gisee mu bindal la fi création de technologie du système CGM RND mooy par technologie su fekkee am nga fi dara dina la ko officiel fii total part yi nga xam ne moom moo fi disponible voilà dina ko officiel bu dee surtout ñi nga xam ne dañuy soog a dugg yi jaruñ ñu koy xool bu ngeen ñëwee fii di ngeen seetlu ne zéro moo fi nekk léegi pour ngeen afficher seen kii bi da ngay cliquer la première ligne de production voilà nga xaar gis nga ko nii mu daal lay officiel aussi ñaata paar nga fa amagun bu fekkee yaa ngi fay te pareego gis nga par exemple mu def 5 millions et quelque par exemple léegi itam nga wàccee boo xoolee fii ci suuf dina leen bindal historique yu seen ay paiement voilà maanaam paiement yi ngeen mujj a def wala maanaam paar yi ñu leen versé yëpp gis ngeen historique bi moo nekk nii voilà bu dee téléphone bi gis nga da ngay wàcc di nga gis yu bari wala nga def bu pass bi jeexee nga cliquer 2 ba àgg ba keroog mu lay kii maanaam seen historique bu paiement di ngeen fekk loolu lépp fii voilà beneen bi ci topp mooy investir fii fi la pag yi nekk voilà comme ni ma ko waxee boo cliquer choisir un pack ci kaw dina la fa yóbbu direct boo jaaree fii investissement itam di nga ko gis voilà donc pour ñu bëgg a profiter ci promotion bi pack bii moo nekk en promotion muy 130 dollars yi paiement unique donc di nga ci am 216 500 li nga xam te ni moom mooy par moom nga ci am voilà gis ngeen ko ni di leen andi pag yi pagu 100 dollars bi pag normal bi boo ko teg li nga xam te ni moom mooy pack de bienvenue bi pack de bienvenue bi yéen ñi nga xam ne da ngeen di soog a ubbi seen compte di ngeen ko gis am na pagu 100 dollars bi ngeen fekk foofu boobu promotion lay doon pour ñëpp ñi nga xam dañuy soog a dugg 14 15 jours lay diire maximum su ko jërut day disparaître bu ko defee pack 100 dollars normal bi fi nga xam ne fi la pack yi commencé normal moo nekk nii 148 500 la voilà pack de 250 topp ci voilà bu dee pagu 100 dollars paiement unique la 250 donc par kii la li nga xam te ni moom mooy mën nga ko fay par tranche mën nga ko fay benn yoon 500 bi aussi la même chose mën nga ko fay benn yoon mën nga ko fay par tranche maanaam weer bu nekk 50 dollars ci 10 mois 1000 dollars bi aussi la même chose mën nga ko fay par 50 mën nga ko fay par 100 mën nga ko fay benn yoon 1500 bi aussi la même chose mën nga ko fay par 50 mu nekk 30 mois voilà donc noonu la ko toppoo ba fi nga xam te ni moom mooy pagu 20 000 dollars bi donc foofu lay am li ko dalee 100 dollars ba 20 000 dollars nit ki fu doo leen toll mën na am li nga xam te ni moom la soxla par exemple bu dee pagu 20 000 dollars bi li ci nekk ci ay part mi ngi nekk 38 millions 300 mille voilà donc noonu lay dem léegi su bëggee sélectionné pack bi su ñëwee bu dee ci téléphone bi dangay gis ne sélectionné bi ci suuf lay nekk ci suuf pack bi bu dee ci ordinateur bi comme ni ngeen ko gisee nii ci côté bi la nekk voilà boo cliquer sélectionné rek su ma sélectionné nii gis nga daf may andil beneen pass daf may wax ne ma inscrire un autre pack parce que ku nga xam ne dafa am ay pack waa bëgg na laa wax ne la am nga ay gisoo mu ne ma vous avez des tempéraments non réglés choisissez donc ni ñu koy wax le pas suivant voilà donc le pas suivant su ma cliquer inscrire un autre pack par exemple cela veut dire que d'accord xam naa ne am naa yeneen mais dama bëgg jëlaat beneen ñu ne la d'accord léegi su ma ñëwee fii damay bës inscrire le pack automatiquement mu nekk paiement unique wala bu dee ay tempérament noonu la ñuy activé waate aussi beneen pack voilà kon ñu delluwaat ci ñu passe d'accueil ba tey voilà kon yooyu moo fi nekk li fi amaat solo te ñu bari di ma ko laaj aussi xam leen ne ci seen passe d'accueil am ngeen pour les partenaires voilà même bu fekkee affiché wu ko nii da ngay cliquer fii ci suufam benn affaire bu nekk nii voilà flèche bi da nga koy cliquer mu daal lay affiché li nga xam te ni moom mooy sa statut su fekkee koo xam ne signé gul programme de partenariat bi daf lay bindal par exemple client rek lay bind parce que man nit ki xam leen ne lii du force muy programme de partenariat bi nit ki mën na nekk client bu ko neexee kase voilà maanaam nekk simple investisseur voilà bu ko defee mën na bañ a soxla mais pour ñi nga xam ne dañuy soxla programme partenariat bi statut bi daf koy def fii defal la inscription dans ci première ligne bi defal la structure bi yëpp nu mu toll léegi soo bëggee def li nga xam te ne moom mooy copier li nga xam te ni moom mooy sa lien de partenariat fii ngay cliquer donc da nga koy cliquer après su ma bësee fii rek automatiquement gis ngeen copier na ko nii ci kaw ma envoyé ko ci mu ko bëgg a envoyé ngir mu mën ci jaare incha allah pour ubbi compte ainsi de suite voilà looloo fi nekk yi ci des événement yi la maanaam actualité bi boo xoolee boo wàccee dala koy andil nii yi mujj am voilà yëpp dala koy andil voilà
donc gis ngeen donc événement yi mujjee xew yépp daf la koy wan kon passe d'accueil bi loolu moom moo fi nekk. am na fu ñu def actualité moo ci topp daanaka comme li ma wax noonu la ci suuf la rek gis nga actualité boo ko bësee aussi mooy li mujjee xew yépp mala par exemple moo xam promotion moo xam ay conférence wala yenn vidéo yi donc fii dañ ko fi dugal. événement bu ngeen soxlaa webinaire comme bi ñuy def nii di ngeen gis ne di ngeen ko fa gis voilà par exemple gis ngeen mooy webinaire bi nii nga xam ne moom moo nekk en cours nii dinañ ko def xam leen ne képp koo xam ne nekk na ci biir am na possibilité bu participer ci webinaire bu ko neex aussi par exemple waa Burkina bu ñuy def wala waa par exemple Côte d'Ivoire wala waa Bénin wala par exemple même France gis nga ki mooy représentant wu France bi webinaire yëpp ku ci bëgg a participer mën nga participer aussi pour yokk sa xam-xam pour comprendre ainsi de suite pour gën a comprendre voilà parce que lii lépp day wane ni ki amul excuse aussi peut-être ni ki bu fekkee mën na wax ne comprendre ma France wala li mel kooku moom donc forcément da ngaa war kon teewee li nga xam ne moom mooy webinaire yi mel nii voilà su fekkee mën nga kii par exemple beneen bis boo xam ne ni ki am na jot mën na suivre bu baax a baax webinaire mu xool boo xam ne dina ko intéressé mu mën ko suivre voilà kon foofu loolu moo fi nekk webinaire bu dee réunion yi par exemple boo cliquer fii ci wet gi dafa lay indi li nga xam ne ay présentation physique la voilà donc moom la leen andi nii nga xam ne gis ngeen waa Haïti aussi Burkina voilà gis ngeen Dakar ngeen ñu donc ñu ciy profité waale di leen ko waxaale le 25 aussi am nañ présentation Dakar comme ni ngeen ko gisee nii voilà ni ngeen ko séene nii le 25 voilà gis ngeen voilà waa aussi Bénin voilà donc la même chose donc fii di ngeen am li nga xam te moom mooy information yi aju ci wàll boobu yëpp voilà kon loolu moo nekk événement investissement ñëw nañ ci léegi moom lañ doon wax donc ñett yooyu nga fi am investir par verser mais tempérament parce que fii léeg-léeg ñu bari laaj ma 500 par yi ñu ma may gisuma ko fan la nekk donc par verser bi ngeen di ñëw pour mën ko gis bu ngeen sélectionné ligne de production bi. transaction monétaire aussi ñëw naa ci sànq boo bëggee def sa alimenté ni ñu ko waxee alimenter sa compte wala yu ni mel wala transférer foofu ngay nekk la même chose foofu itam expliqué naa ko moo am fu ñu bind pour les partenaires voilà pour les partenaires aussi fii lépp loo xam te ne dafa aju ci sa kii di nga ko fi gis par exemple sa statut voilà ak sa structure voilà donc lépp loo xam te ne da ngay soxla muy sa wàllum statistique pour xoolaat sa bopp ainsi de suite ak sa réseau yëpp di nga ko mën a am possibilité aussi suivre ko foofu. fii itam plan marketing bi voilà bindal nañ leen ko fii wax la statut bu nekk ak li nga xam te ni moom moo ci aju ak naka lañ koy atteindre yooyu yëpp leeral nañ ko ci ak yi ci aju defe naa def nañ ci présentation du ñàkk ñu defaat yeneen présentation ci yow loo xam ne day concerner loolu carrément. voilà fi ñu def inscrire nii aussi donc fii mën nga inscrire kenn koo xam ne parce que am na ñoo xam ne mënuñu inscrire seen bopp yow sa jëm bopp mën nga leen defaral inscription bi ci sa biir compte ñu jox la sa email jox la seen email bokk bu ko defee ñoom dinañ jot email d'activation bi voilà bu ko defee ñoom ñu mën a activer seen compte voilà continuer li ci des après ñoom dinañ mën a am accès directement ci seen compte loolu mën na nekk aussi fii ngeen koy defee voilà bu ngeen cliquer fii aussi lien de partenariat bi itam mën ngeen ko amaat fii donc wan naa leen ko sànq ci passe d'accueil bi mais am ngeen possibilité aussi fekk ko fii aussi en même temps bu ngeen ñëwee ñaari lien lay doon benn bi mu ne la daf lay yóbbu direct ci formulaire d'inscription bi beneen bi daf lay yóbbu ci site bi donc mën ngeen jël bi ci kaw mooy bii voilà nga xam da ngay cliquer copier voilà fii itam nit ki bu fekkee dafa bëgg a personnaliser lien mën na ko def voilà mën na def créer lien boo xam ne moom moo koy moom personnaliser ko loolu it mën na nekk mais loolu lépp jaru ko pour bañ a indi benn complication mën ngeen jël lien bi nga xam ne moom moo disponible automatiquement voilà donc fii itam système analytique bi ni ma ko waxee donc yëpp yi nga xam te ne daf ci aju daf la koy andil fii voilà fi ñu def aussi faire un cadeau la même chose la da ngay inscrire kenn par exemple ni ma ko waxee léegi ak conditions yi yëpp bind nañ ko ci su ko defee ni ki bëgg a liiree dina ko mën a gis voilà ñu ñëw fii fi ñu def matériel de travail voilà fii itam lu am solo la xam leen ne bépp document bu ngeen soxlawu leen am benn statut pour def ko voilà xam leen ni mu leen ko waxee programme partenariat bi liggéey la nit ki mën na ko def liggéey par exemple logo wu MLC boo ko soxlaa moo xam brochure yi boo ko bëggee génne mën nga ko imprimer par exemple day yombal sa aussi sa présentation comme par exemple flyer yi ñuy joxe ci mbedd yi wala yu ni mel donc mën nga ko jox nit ki mu xool voilà su ko defee amaale nga barcode beeg yëpp ci biir donc su intéressé nit ki dina ko mën a utiliser dina ko mën a jël wala mu contacter la mën nga ko kii nga def ci sa contact ak yëpp gis ngeen yii yëpp yi ngeen mën a télécharger la yoo xam ne da ngeen koy soxla gis ngeen mooy logo yi par exemple image bi nekk suñ ginnaaw gis ngeen ko nii voilà fii leen ko télécharger logo yi ak li nga xamante ni moom mooy ak capteur bi ni mu mel yëpp li nga xamante ni daf ci aju mi ngi fi voilà li nga xamante ni moom moo aju ci produit bi aussi gis ngeen ko nii muy capteur bi gis ngeen am ngeen
euh, ni nga xam te ni moom mooy image yi fii ak di ko illustrer bu baax a baax bu yoo xam ne yépp yi ngeen soxla mi ngi fi ah gis ngeen ak brand book bi aussi muy marque bi yooyu yëpp mën ngeen ko am ay marque MLC roadmap MLC muy feuille de route bi aussi donc am ngeen ko fii en anglais en français en indien aussi ak li nga xam moom moom Vietnam ak espagnol voilà donc présentation MLC première ligne de production voilà document de présentation bi aussi moom it en français maanaam disponible na ci 5 langues ni ma ko waxee léegi yooyu yëpp xam leen ne bu ngeen ko soxlaa mën ngeen ko télécharger fii donc plan marketing de partenariat la aju ci partenariat bi aussi ak lépp lu ci aju mën nga ko am nga xool langue bi nga soxla français wala anglais wala beneen bu mën na espagnol nga télécharger ko nga lire ko xam conditions yeeg ni mu demee voilà kon pour les partenaires foofu loolu ba fi nekk ñu am section bu am solo aussi muy document waaw fii ni ma leen ko waxee woon keroog defal nañ leen ci vidéo yow mi nga xam ne signé goo ko boo duggee fii dina la indil benn document boo xam ne da nga ko war a signé nga signé ko moom mooy nouveau contrat bi defe naa wan lañ leen ko boo ko signé ba noppi nga ñëw fii ñu def avenant pour nga signé document yi ci des defe naa waxoon naa leen ko keroog par exemple man personnellement kiyeeguñ ko parce que dañu waroon a yeesalaat suñu ay li nga xam te ne moom mooy coordonnées ainsi de suite voilà donc nga ñëw avenant voilà dina la andil yeneen boo bëggee mu gën a simple mën nga cliquer fii ñu def signer tous les documents nga xam ne boo ko bësee benn yoon da lay andil yëpp nga def ko benn signature moo gën ngay signer benn bi signer waat bi ci desaat signer waat bi ci des gis nga ñett la moo nekk nii voilà donc ni muy affiché fii ak ni muy affiché ci téléphone mën na bañ a bokk mais l'essentiel bu ngeen duggee la même chose la léegi mën nga def tamit enregistrement des parts bu leen neexee enregistrement des parts yi nag pour nga mën ko def faaw nga signer ni ma ko waxee documents yi nekk ci ñaar yooyu muy contrat d'investissement bi ak avenant bi documents yi nga xam ne moom moo fa nekk pour nga générer benn certificat da ngay cliquer fi ñu def inscrire bu ngeen duggee bu fekkee signé woon nañ ko da ngay gis ne day bula ñu def inscrire obtenir un relevé donc da ngay gis ne mu créer ñu suñu contrat boo xam ne sa tur ci nekk ak signature beeg yëpp jox la ko loolu nag pas forcément nit ki dafa war a bàyyi ba pare rek su ko neexee maanaam bu fayee ba mu des wala bu fayee benn yoon fi mu toll nii ku ci kii rek koo dugg boo demee mën nga générer sa bopp benn certificat mais pour bañ a am ay certificat yu bari jarul di ko bari heure boo fayee def génération def dem mu générer la benn certificat day bari voilà loolu it da lay sonal rek voilà mën nga bu ñu ko mën ko su ko neexee mën na bàyyi ba pare wala su fayee ba mu xaaj wala nangam voilà wala itam bu fekkee da koo bëgg a xool mën na dem essayer xool pour am benn certificat xool naka lay mel voilà mais après li ci des mu bàyyi ba noppi voilà contrat de partenariat bi aussi mi ngi nii moom it da ngeen ko war a signer pour ñi nga xam ne bëgg nañ def li nga xam moom mooy programme de partenariat bi bien sûr voilà ñoom it dañ koy signer voilà gis ngeen bu ci nekk mi ngi nii expert certificat de partenaire professionnel ainsi de suite yëpp mi ngi fi voilà voilà donc document du projet aussi moom moo ci topp moo nekk nii voilà fii document du projet moom mooy li nga xam te ni moo tax gis ngeen ko fii mu bindal leen mu ne ci page bi di ngeen fi fekk vous pouvez consulter les documents juridiques du projet voilà documents juridiques yi nga xam ne moo aju ci wàllum li nga xam te ne moom mooy licence yeeg lépp lu aju ci wàllum yoon daal loo xam te day wane lii jaar na yoon donc fii ngeen koy fekk xam leen ne mën ngeen ko télécharger xam ngeen ne ñi ngeen leen waxal aussi ñu soxla ko mën ngeen ko télécharger ngeen envoyé leen ko parce que seen dëgg la ñu nekk nit ki boo ko waxee dina wax lii moom est-ce que lu jaar yoon la wala yu mel effectivement dina ko soxla su ko defee documents yi ngeen soxla yépp mi ngi fii suñu cliquer fii mën nañ ko xool même buñ ko téléchargé wul ñu xaar tuuti gis ngeen mu affiché leen ko voilà donc licence de commerce voilà wala ruxsa tijaariya ni ko arab suñu mbokk arab yi di waxee wala anglais yi trade license da ngeen ko gis fii voilà donc kon xam leen ne noonu la demee yépp mën ngeen ko am foofu noonu voilà voilà donc yépp mën ngeen ko am ci niveau bii nii voilà voilà léegi ñu ñëwaat ci page bi ñu ngi woon pour les partenaires war nañ leen document aussi ñu nekkaat ci section bu am solo muy service d'assistance voilà fii dama ciy insister dee leen dem di ko xool bu baax a baax service d'assistance bu ngeen fi ñëwee ñaari information sur l'entreprise yëpp ak mission yëpp da ngeen koy am fii service d'assistance voilà da ngeen koy am fii voilà donc fii à propos de l'entreprise
muy question yi nga xam ne moom la leen fi andil à propos du produit ak yi nga xam te ni moom mooy euh, li nga xam te ni moom mooy ak investissement yi. Mhm. Fii programme de partenariat bi comme ni ma ko waxee léegi ba tey. fii itam bi ci topp instruction vidéo ay vidéo yoo xam te ni tey ay vidéo présentation la comme yi ñu leen doon wan léegi bi ñu tàmbali boo ci cliquer par exemple gis nga su ma cliquer fii comment inscrire dafa lay wan naka ngay inscrire en français rapidement ci 1 minute rek wala 2 minutes maximum nga xool ko voilà boo cliquer mën na laa yóbbu ba si YouTube bi voilà naka ngay defee sa vérification naka ngay defee ni ñu koy waxee naka ngay nekkee représentant légal. hmm, ci benn xale par exemple su fekkoon da ngaa bëgg a ubbil sa compte xale boo xam ne majeur agul naka nga koy ubbile compte loolu lépp mi ngi ci donc yii yëpp ay vidéo la gis ngeen ko nii yoo xam ne mën ngeen ko am voilà plan marketing et statut de partenariat voilà naka ngay defee dépôt ci sa compte loolu lépp wan lañ leen ko kon xam leen ne fii yëpp daf fiy répondre ay questions yoo xam ne daf lay dimbali voilà nit ki bu ko soxlaa direct bu ci ñëwee daf ko fi am voilà kon fii xam naa daan na am ay questions yu bari xam naa dañ ko dindi wala benn itam mu nekk loo xam te ne dañu nekk ci mise à jour mais questions yu bari yoo xam ne daan ngeen ko soxla wala bu ngeen ko soxlaa bu ngeen ñëwee di ngeen ko am beneen bi itam voilà dafa naa yooyu moo ci am bu ngeen ñëwee promotion itam dina leen andil promotion yi nekk en cours pour les partenaires boo bësee accéder wala pour les investisseurs boo bësee accéder par exemple bu bula bi promotion dina la andil bépp promotion bu nekk en cours gis ngeen pack de bienvenue bi mooy bi ci njëkk bi nga xam ne ñii soog a dugg la double paiement de l'achat wan naa leen ko léegi ak ay avantages am mooy ki def paiement anticipé euh, part d'investissement en bonus pour le remboursement anticipé aussi. ak tamit ki nga xam ne fay na pagam ba mu jeex te amul retard voilà cadeau pour l'inscription maanaam ñi nga xam da ngeen inscrire 200 par yi ñu lay may chaque inscription ak part d'investissement en bonus pour le paiement du pack sans retard maanaam ni ma ko waxee léegi boo fayee pack bi ba mu jeex amul benn retard foofu itam di nga am bonus boo xam te ne tey di nga ko am boo fayee sa paiement bu mujj voilà léegi bouton bi ci mujj moom mooy quitter maanaam soo bëggee fekkee da ngaa bëgg a déconnecter voilà defe naa ci gàttal wan nañ leen lépp li nga xam te ni tey moom moo nekk ci biir back office bi te ngeen war ko mën a utiliser mu jariñ leen lool macha allah muy document yeeg yëpp voilà bu ngeen xoolee fii itam fi ñu def service technique muy message bi bu ngeen xoolee téléphone ngeen ko gis ngeen ko nii comme ni mu ma ko andile nii voilà mais boo xoolee tey la dimanche mu ne bonjour nous travaillons en ligne 2 heures li ko dalee lundi muy altine ba 1h59 le samedi voilà heure de Moscou donc su fekkee am ngeen ay questions mu ne en dehors des heures de bureau donc écrivez-nous un message et nous y répondrons donc boo leen bindee message nag après ñoom dinañ ci ñëw parce que bu fekkee instant bi tey dimanche la moo tax xam naa disponible voilà foofu itam ñaar bu ngeen amee jafe-jafe yoo xam ne bëgg ngeen moo xam par exemple ngeen recharger seen compte gisu leen kii bi par exemple mu nekk en retard wala yu mel te gis ngeen ne def leen benn erreur mën ngeen bind support technique bi bu ngeen koy soog a kii nag daf leen andil ay questions yoo xam ne réponse automatique la c'est normal donc pour xool ndax yooyu mu la andil am nga ci soxla wala déet voilà su fekkee kii yoo ko nag mën nga ko défier nga xool support technique bi carrément boo continuer insister dina la andil nga mën a wax ak personne bi directement bu ko defee nga wax sa problème mu laaj da lim lay laaj nga yónnee ko su ko defee ñu mën la ci taxaw voilà donc ci gàttal loolu moom moo nekkoon li aju ci back office bi ak lépp li nga xamante ni tey nekk na ci li ma koy waxaat fii laay dugaat xanaa ma wan leen bi ma mujj kii muy profil fii seen tur bi nekk nii bu ngeen cliquer moom profil fii itam surtout ñi nga xam ne dañuy soog a def seen inscription ñi soog a def seen inscription bu ngeen ñëwee foofu ngeen di dugg voilà su ngeen ñëwee foofu ngeen di njëkk a ñëw bu ngeen fi ñëwee rek da ngeen di cliquer fi ñu def nii vérification voilà daf leen andil ñaari bu ngeen defagul vérification daf lay andil contrat bi direct pour nga signer ko voilà contrat bi la lay andil automatiquement pour nga signer ko donc da nga koy signer pare nga soog a continuer wala itam bu dee bees bi parce que am na ku mu ko def tey mu ne ko pour nga def vérification faaw nga signer contrat d'investissement bi su la ko waxee itam te gisoo ko fii mën ngaa ñëw document pour signer ko ba pare soo ko dellusiwaat pour commencer sa procédure de vérification voilà kon ci gàttal noonu lay demee loolu moom moo aju ci li nga xam te ni moom mooy profil voilà kon loolu moom moo nekkoon li nga xam te ni moom mooy présentation tey bi mu ñëw jël seen ay questions donc yoo xam te ni tey ba ñu ngi koy laaj ci groupe bi wala yu ni mel wala concernant même li nga xam te ne moom mooy back office bi lépp loo xam te ni jaaxal na leen ci ñu déglu ci seen ay laaj ngir mën ci répondre incha allah rabbi jaa ngeen jëf.
voilà ku am question après mën na yëkkati loxoom incha allah ma ñëw jël ko. Mhm. Voilà dama xool ci chat bi. Voilà merci beaucoup Balla merci beaucoup jaajëf. Voilà Saliou Thioub d'accord xaaral ma ouvrir la sa micro. Voilà macha allah tey moom sama gars yi connecté nañ baax donc nii la parce que itam euh, présentation yi lii rek moom moo ko tax a jóg. Voilà pour répondre seen ay questions. waaw suñu Saliou Thioub dafa mel ne gis naa mu yëkkati loxoom léegi su ko mënee yëkkatiwaat. Voilà voilà mi ngi nii. Mhm. waaw mën nga ubbi sa micro suñu Saliou mën nga xool mën nga ubbi sa micro. allo waaw bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw Almuxtaar na ngeen def. ñi ngi sant ñu ñi ngi ngi sant nuyu yàlla bu ñëpp baax. di rafetlu présentation bi vraiment am na solo. Mhm. bëri na mbir yoo xam ne xamuñu ko ci woon te xam nañ ko ci. Mhm. léegi man li ma bëgg a laaj mooy comme ni nga wax si certificat bi kon part bi nga xam ne fayagoo ko ba mat Mhm. boobu kenn du la defalagum certificat bi quoi bi mat rek lañ lay defal certificat bi wala loolu laa bëggoon leer. d'accord wala dañuy bàyyi ba nga fay lépp soog a defal certificat yi. d'accord merci beaucoup jërëjëf Sëñ Saliou waaw effectivement maanaam paar yi nga fay rek nga mën a enregistré xam nga loo fayagut mënoo ko enregistré voilà maanaam du caagi ne da ngay dugg ñu defal la certificat ne la lii nga fi réservé déedéet parce que certificat bi day maanaam pour mu leer pour mu ci wolof bu simple certificat bi day wane ne Sëñ Saliou mii am na nangami part ci entreprise bi donc loolu nag mënoo koo defal koo xam ne par exemple pari fayagu ko su doon loolu la tey par exemple su fekkee damaa dugg rek ñu defal ma su man damaa dugg réservé benn pagu $20,000 ñu defal ma sama certificat mu jël sama certificat tubaab këyit la xam léegi suñ demee tey par exemple ma ne am naa nangami part ci kii bi lu koy dindi parce que lu koy firndeel mi ngi fi waaw moo tax xam leen ne part yi ngeen fay kese ngeen mën a enregistré voilà maanaam nit ki su ko neexee heure bu defee paiement mën na def enregistrement des parts mais ni ma la ko waxee boobu da ngaa nar a bari ay certificat imagine bi nga jël pagu $5,000 nga wala nga jël pagu $3,000 wala $1,500 war ko fay 30 mois chaque paiement nga bëgg a defar certificat day metti voilà donc loolu tax mais ku mu neex aussi nga def ko su la ku mu neexee voilà mais pour répondre sa question bi sa laaj bi yi nga xam ne fay nga ko pare rek nga mën a enregistrer voilà mais du caagi ne nit ki li mu réservé lay enregistrer déedéet voilà merci beaucoup question bi am na laaj waaw bi am na solo lool. waaw am na beneen question. Mhm, ma ne beneen question bi mooy ci double paiement bi. mhm, paiement anticipé quoi. mhm. xam nga benn jour sax mos naa la ko laaj nii. waaw mais pour mu gën a leer si nit ñi rek. waaw effectivement. nit ñi xam ñu xam ndax boo fayee double kii paiement anticipé Mhm. ndax dañ koy compter ci mois yi nga war a fay quoi voilà. d'accord merci beaucoup question boobu aussi question bu am solo la effectivement defe naa ci biir présentation bi sax maa ngi ko ciy wax su fekkee da ngaa cliquer paiement remboursé du la tee fay weer bi ci topp parce que paiement remboursé li mu lay jariñ mooy dafa am part yu ñu la may parce que li nga anticiper sa paiement boobu noonu ñu neexal la ay part loolu lay jariñ voilà mais du la tee fay weer bi ci topp voilà moo tax nit ki su fekkee dafa bëgg a pousse ay paiement am bu koy def na bañ a cliquer na ko bàyyi ci paiement ordinaire su ko defee mu pay ko ay paiement yu xaajaloo même su fekkee damaa def recharge sama compte $1,000 bëgg a fay fukki weer naa ko def par benn su ma dugalee 1000 yëpp mën na maa dugal 1000 yëpp sama compte def di bës par ndànk-ndànk benn mu jël ma bësaat mu jëlaat mu bësaat mu jëlaat ba mu nekk 7 mois wala kii bu ko defee ji des su ma neexee def ay paiement anticipé voilà pour amaale beaucoup plus de part aussi en même temps voilà donc merci beaucoup sëñ Saliou waaw ci loolu laa bëgg a laaj ma ne double paiement boobu boo ko defee waaw paiement anticipé bi ndax dañ lay compter 2 mois yoo fay wala benn mois rek lañ lay compter. non effectivement dinañ la compter 2 mois dinañ la compter 2 mois maanaam waaw paiement bi dinañ ko prendre en compte mais li ma bëgg a wax mooy par exemple tey su fekkee damaa def double paiement weer bi ci topp du la teree fay maanaam kenn du ko considérer comme waaw waaw comme si que da ngaa fay weer waaw bi ci topp noonu maanaam du la teree fay date bi nga xam ne moom nga war a fay voilà mais dañ koy d'accord prendre en d'accord compte bien sûr
voilà par exemple tey su d'accord fekkee damaa war a fay 30 mois te paiement yëpp ay double paiement laa koy def kon 15 paiement laay def 15 d'accord paiement laay def voilà da ngay gis ne kon 15 paiement parce que chaque paiement damay def 50 $100 $100 $100 voilà mais li ma bëgg a wax foofu mooy su fekkee yow ni nga ko defee par exemple nit ki dafa cliquer remboursement anticipé par exemple c'est la première fois ma koy soog a def te paiement weer bi jàll ma def ko ci weer bi xamal ne remboursement anticipé boobu muy paiement anticipé boobu boo ko defee du la tee fay weer bi ci topp maanaam li ma bëgg a wax mooy nit ki su waree fay weer bi ci topp su fayul dañuy annulé pack bi bu ñu ko mayee nombre de jours yi nga xam te ne maanaam dañ koy considérer comme si que dafa am retard de paiement pour mu gën a leer voilà. d'accord leer na. Mhm. Merci beaucoup sëñ Saliou donc ku ko am question mën na yëkkati loxoom bala ñoo jël intervention yi waaw d'accord su fekkee amaale wuñ question mën nañu jëlaale en attendant intervention balaa question yee ñëw sëñ Xaadim est-ce que mi ngi fi Xaadim ñang xam naa moom waaw ma alamaan ko iPhone Cheikh waaw xaaral ma ubbil la sa micro bismillah Cheikh Cheikh mën nga ubbi sa micro Cheikh yow mi yëkkati sa loxo waaw si ñu ngi ziare. ñu ngi delloo ñu ngi delloo jaar bu wér waaw ñu ngi lay jaajëfal. di rafetlu xam naa question bi noonu laajte mooy boo su ma ko tijjee su ma tijjee compte bi waaw def inscription mais sama vérification validé guñ sama vérification mais validé guñ ko est-ce que mën na ma tàmbali activer samay pack di jënd wala yooyu noonu est-ce que loolu dinaa ko mën. d'accord merci beaucoup laaj bu am solo aussi loolu sama première question deuxième question bi ma tijjee sama compte ba pare à chaque fois su ma duggaatee ci sama kii bi su ma duggee ci sama compte bi damay Cheikh li ngay wax day dagg de li ngay wax day dagg li ngay wax day dagg ma defaat sama adresse bi defaat sama mot de passe bi allo pour ma mën a accéder ci compte bi te yenn application bi Cheikh yaa may am yoo dégg xam ne sax dafa nekkaat est-ce que yaa ngi dégg ma koy remplir waat dégg bu baax réseau bi xam naa mooy daw ñu lay dégg bu baax waaw daa mel ne dégguma la dama laa déggu sa deuxième question bi nga ne donc deuxième question bi mooy à chaque fois su ma duggee ci compte bi bi ma defee sama vérification mais jàll ko à chaque fois su ma duggee ci compte bi damay indi inscription ma defaataat sama adresse sama mot de passe muy doog a jàll su ma duggaatee yi ma rempli woon ci critères yi ma rempli woon ci vérification bi day am yoo xam ne day deñaat maa lu waral loolu quoi man dama nekk koo xam damay doog inscrire quoi sama vérification jàllagut. d'accord ñaareel ba mooy. Cheikh dégg naa la dugguma benn pack. d'accord dégg naa la mais attention wuy ma fii loolu leeral naa leen ko leerate leen ko maanaam boo xasee inscrire ba pare am nga deux possibilités xam nga par exemple ñu ci bari bu ñuy bëgg a duggal seen compte dañuy dem jaare ci te lien ba te lien bi lien d'inscription la woon voilà léegi boo cliquer ci lien bi boo ñëwee dafa lay indil ñaari partie inscrire ak entrée su fekkee da nga am compte ba pare yow ci entrée bi ngay cliquer léegi kañ ngay xam ne yaa ngi ci entrée bu baax a baax da ngay cliquer entrée même su fekkee bind na la inscrire ci suuf cliquer ci inscription bi après nga delluwaat ci entrée bi def naa ci vidéo boo delloo ci entrée bi nga gis ne maanaam bouton bi ci suuf fii ak bindalu la entrée jarul ngay dugalagul sa email ak sa mot de passe bu la bindalee entrée nag c'est bon mën nga dugal sa email bi nga ko ubbee woon ak sa mot de passe bi nga ko ubbee woon mu jàll direct voilà su fekkee defoon nga sa vérification ba envoyé ko déedéet boo ñëwee doo ko defaat wala kon boog da ngaa def sa vérification bi envoyé goo ko maanaam boo defee vérification ba mu jeex da ngay cliquer terminer la vérification bu ko defee ñoom ñu saytu ko voilà mais ni ma la déggee nii comme si que da ngay répéter même procédure yi cela veut dire que ni kon yow li ngay inscrire sax bari na yaa ngi inscrire di inscriraat rek voilà ak ci yeneen email bi itam bu ko xasee jël benn yoon mënatoo dugg parce que foofu itam ñu bari dañ fi am problème bu ñuy dugg da ngay gis ñu lay wax ne la damay dugg mais su ma bësee danaa ma email bi jël na ko pare bien sûr parce que inscrire nga bës mais da ngay cliquer entrée loolu nag lu simple la aajowul njàng mu sori pour xam ko déedéet boo ñëwee nit ki bu ñëwee day tey tuuti waaw parce que ki am compte ba pare ak ki amagul compte yemuñu ki amagul compte moom la ñuy laajaat mu dugalaat email wala nangam waaw nga dugg na nga ñëw nag mu laaj la sa email ak sa mot de passe c'est normal parce que da ngaa déconnecté boo ñëwaat da la koy laajaat voilà
te loolu da ngeen ko war a jàpp waaw bañ bu leen ko def benn affaire boo xam ne heure bu ngeen ñëwee da ngeen dugg noonu parce que lu jëm ay at la waaw da ngeen ko war a jàpp bu aajee ngeen bind ko ngeen bind ko waaw parce que ñu bari dañuy xaw a sant Cissé ak Lo dañuy bëgg rek waaw heure bu ñu ñëwee dañoo yaakaar ne bu ñu ñëwee xalaas rek dugg seen compte ñoom noonu lañu ko bëggee waaw mais loolu day indi fàtte bu yàggee da ngay fàtte sa mot de passe wala nga fàtte leneen moo tax loolu bind leen ko ngeen def ko noo xamante ni tey da ngeen koy jàpp voilà mais li ma la wax ni problème bi loolu lay doon boo ñëwee da ngay cliquer ci entrée pas ngay dugg ci cliquer inscription voilà vérification bi tam bu fekkee da ngaa ñëw bëgg bañ koo defaat boo defee ba pare da ngay def terminer la vérification su fekkee noonu nga ko defee non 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 boo ñëwaatee du la ko laajaat voilà donc gisoon naa soxna Madeleine mu yëkkati loxoom dafa mel daf ko wàccewaat voilà merci beaucoup Moustapha ci question boobu noonu voilà ma xool kan moo amaat voilà bismillah soxna Madeleine mën nga ubbi sa micro bismillah asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Maxtaan ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu leen delloo ziar baax a baax. di nuyu di nuyu ñu ci kóol bi ñëpp di leen ziar. di la félicité sëñ Maxtaan ak di la témoin aussi tamit suñu fierté ci yow ndaxte wax dëgg yàlla bu ma duggee ci plateforme MLC bi daal di gis sa présentation ni ñu koy présenté ak suñu réew te ñu bindu ci làkk bi ci boppam niñ ko war a bindee loolu dafa nekk fierté bi ma ko gis dama am mbégte boo xamante ne ma ne lii de ku gëm sa bopp rek moom mën lii ndaxte doomu sénégalais buy nekk ci loo xamante ne ay nit ñu weexam ñoo ko moom seen yëf te ñoom ku ne xam na ne dañu fonk seen bopp fonk lu ñu doon waaye yow it nga ñëw wan leen ne ni ngeen fonkee seen bopp fonk seen li ngeen doon man it noonu laa fonke sama bopp fonk sama li ma doon ba tax na lii ngeen ma jox tey jii pour mu mën ko tas ci sama doomi réew foog ngeen wàcc ma defe ko ni ma ko xalaate ak ni ma ko bëggee loolu fullax sa fayda ak sa détermination rek may loolu tey jii kon ma la siy félicité bu baax ci fierté li nga def ni suñu fierté la ñun ñëpp merci beaucoup beneen bi tamit may laaj ndaxte dafa am koo xamante ne dama ko partagé sama lien pour mu am appareil mais bi ñuy war a signé contrat yi yegsee ba ci enregistrement bi deful ma doon laaj ne est-ce que li mu jëndagul pak moo tax attention soxna bi mu ñëwee ba ci enregistrement bi mu ñëwee war a def xam nga balaa ngay enregistrement gannaaw boo signé contrat yi ba pare da ngay def ñu def inscription mais inscription bi ñëwul ndax foog mu signé bu la def inscription nga laal ko pour mu soog a ñëw nga soog a mën a laal big bi après nga enregistré waaw léegi nag ma doon laaj est-ce que li mu jëndagul pak la li mu nekk ne cadeau la rek moo tax wala déet d'accord d'accord merci beaucoup soxna Madeleine en tout cas macha allah damay dëggal laaj yi jeex na wala soxna Madeleine mën nga continuer waa jeex na jërëjëf d'accord lay félicité bu baax a baax merci beaucoup soxna Madeleine jërëjëf ci témoignage boobu nga def ak gëm sa bopp effectivement xam nga boo xoolee ñoom Russie yi sax fi mu ne seen làkk la ñuy wax boo xoolee xam nga Ivan dégg na anglais boo xoolee am na benn présentation bu ñu doon def keroog mais dafa am loo xam ne yow sa làkk nga ko mëne waaw tey bu ñu toogee fi tey ñëpp mën ñoo déglu comprendre parce que maanaam connexion bi dafa direct amul lenn lu ñu kii voilà bu ngeen xoolee ayiti bi ma leen wan sànq gis ngeen waa ayiti seen làkk la ñuy bind voilà man bi ñu ñëwee par exemple ñu def première semaine 2 semaines ma gis ne lii jàllul dama leen ko wax carrément ne effectivement da ngeen may bàyyi aussi ngeen ma xool man ni ma war a defee sama liggéey ma def ko parce que Sénégal dafa am benn nu ñu ko réalité bu fa nekk voilà melul ne comme Côte d'Ivoire wala Burkina pays yooyu da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd bi dañuy wax français sans problème parce que jeexital na ci ñoom mais Sénégal demeewul noonu voilà Sénégal demeewul noonu moo xam arabe bi wala par exemple français bi boo demul école souvent pour nga jàng ko problème lay doon voilà donc
noonu lay dem wala par exemple ñi nga xam te ne tey nekkuñ ci kaay mooy ñi yaroo Dakar souvent mën nga yaroo foo xam ne loolu moo kii mais la majeure partie bu ñu waxee dañu manière générale dañuy am problème boobu loolu nag te li l'essentiel bi mooy mbir mi du kii lii la dégg wala mais nekk investisseur état d'esprit moom moo ci am solo bëgg-bëgg moo ci am solo léegi nag ñi ngay waxal da nga war a wax ak ñoom làkk bu ñu dégg ñoom ñu comprendre ko aussi parce que dafa bari surtout ci domaine bi dañu seet na ni ma ko waxee sax par exemple ci côté information yi léeg-léeg ma wax ko dañ ko limité trop ci tënk ko ci làkk boo xam te ne tey maanaam day automatiquement day am ñu isolé par exemple kon kay koo déggul nangam doo mën a jàng nangam te loolu warul demee noonu xam-xam jotewut ak làkk dara voilà maanaam ki dégg arab war na mën a jàng ci làkku arabam ki dégg wolof mën na war a jàng ci làkku wolofam ki dégg français war na mën a jàng ci français waaw mais su fekkee dañu bëgg tënku te par exemple pour nga jàng làkk bi faaw nga xam sàngam donc day xaw a nekk problème déjà kooku automatiquement day baarewu voilà te mbir la yoo xam ne wax dëgg yàlla aajo woowul loolu moo tax aussi ñu décidé woon fexe ba di ko defee nii mu ëpp même bu fekkee tey par exemple duñ def mais 3 présentations yëpp nekk wolof bu ko defee ñëpp mën ci gis seen bopp voilà keneen ku soxla français donc présentation français yi bari na fi léegi ngir ma ñëw répondre ci sa question boobu noonu effectivement parce que li tax mënut a enregistrer par yooyu su fekkee signé na contrat yi mu war a signé yëpp tout d'abord loolu moom moo ci njëkk li tax mënu ko enregistrer mooy defagul vérification bi par yooyu valable gul carrément li fi ak deful vérification ba pare parce que su fekkee toog na 1 mois deful vérification bi par yooyu dañ koy récupérer waat même yow par yi ñu la ci mayoon dañ koy récupérer waat souvent bu ngeen demee seen historique par verset léeg-léeg ngeen gis fa par exemple ñu bind annulation wala annulé par exemple maanaam ay parts yoo xam ne dañu ko retiré wala moins voilà loolu lañ ci jublu mooy da nga ko joxoon koo xamante ne tey bi mu inscrire ba pare deful vérification ba 30 jours yi mat voilà automatiquement dañ koy loolu bind nañ ko aussi voilà looloo tax mënagu ko enregistré parce que su fekkee defagul li nga xam ne moom mooy vérification mënagul a enregistré parts yooyu noonu voilà su fekkee def na vérification ba noppi nag su ko neexee bu ñëwee mën na enregistré 500 parts wala 1000 parts sans problème voilà donc looloo tax mënu ko inscrire voilà normalement loolu la su fekkee signé na contrat yi nga xam ne war na ko signé ba pare voilà merci beaucoup soxna Madeleine loolu am na solo ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax waa Cheikh dafa mel ne yow amoon nañ sa kii wala da nga amaat beneen question voilà Cheikh bi wala da nga wàcceegul sa loxo bismillah Cheikh da nga amaat beneen question. waaw dama amaat beneen question mooy sama première question bi daa mel da nga koo xaw a kii boo defee sa vérification te validé guñ ko ndax mën nga activer benn pack. d'accord merci beaucoup ci fàttali bi waaw effectivement parce que pour nga mën a investir tënkuwul ci vérification bi ci lim tënk mooy lan contrat d'investissement bi voilà pour nga mën a jël benn pack faaw nga signé contrat d'investissement bi ba pare voilà soo ko signé ba pare nag effectivement mën nga jël pack sans problème en attendant ngay defaale vérification ñu bari fii def nañ ko. ba ci man mii di wax yow ak yow rek relancer waat naa sama vérification parce que dama yeesalaat samay données moo tax voilà loolu du problème te teewut yaa ngi ak ay pag yoo xam ne mi ngi nekk en cours parce que dina ma ça fait l'occasion sax ma leeralaale ko parce que tey am na ku ma wax ne ma amagul carte d'identité wala jotagu ci je ne sais pas lu mu ci wax noonu di ma wax ne ma est-ce que mën na ko maanaam ubbi ci turu keneen bu demee ba kii mu dugal turam attention loolu bu leen ko def waaw parce que lii lu sensible la waaw te it lu jëm ay at la. imaginez boo ko defee am Samba Ndiaye wala benn Samba Lo wala Cissé entreprise bi am xaalis ëllëg mu lànk ne moom compte bi loo ci man tubaab kayit la xam waaw léegi li gën mooy même yow su fekkee sa carte d'identité génnagul mën nga inscrire nga signer contrat d'investissement bi bu fekkee da ngaa bëgg jënd pak bëgg a profité loolu du la ko tere du la tere vérification bi loolu du ci dara du la baare mën nga profité ci promotion wala par exemple pak bi nga bëgg a activer sans problème léegi nga dem fexe ba li jënd ci sa carte d'identité voilà boo ko amee boo ñëwee nga def sa vérification sans problème voilà donc noonu lay demee parce que am na ci blocage yoo xamante ni tey ñaari dinañ la fixer benn montant maanaam bu fekkee minimum investir nga par exemple ñu ne $100 wala benn $250 dina la ubbil yeneen bunt yi voilà yoo xam ne tey dafa laa waroon a baare parce que effectivement dinañ xam ne maanaam parce que vérification bi li ñu ciy gën a jublu mooy fexe ba bu weesoo par exemple contrat yeeg yu ni mel dinañuy fexe aussi identifier la personne ndax nit njaay la. parce que sinon di nga gis benn Cissé wala benn looyeen boo xam ne fi mu toog lay toog di créer ay email am di ubbi waaw léegi nag pour ñu xam ne kii def nii maanaam Touré bii Alaaji Touré mii nga xam te ne dafa toog di ubbi ay compte am ñu bëgg a xam ne kii du Alaaji Touré nu ñu koy waxee di nit beneen alika la faw ñu def identification vérification ba pare pour mën ko xam voilà léegi nag looloo waral tey par exemple jàpp nañ ne
ci temps normal nit ki bu defee inscription ci biir 30 jours yi war na ci mën a def li nga xam te ni moom mooy vérification bien sûr voilà léegi nag su ko deful moo tax ñu koy retiré waat parce que bari na ci ñoo xam ne loolu la ñuy def mais loolu ñoom am nañ fulaay yëpp la ñuy nanguwaat moom yow liñ la mayoon pour kooku wala ak yow mi ñu ko mayoon aussi boo deful vérification bi dañ koy retiré loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax voilà mais xamal ne ñàkk a def vérification bi teewul laa mën a activé pak loolu du ci dara mais ni ma ko waxee waale sànq comme ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel loolu ñu amagul carte d'identité wala yi ñu mel mën ngeen activer seen compte man ngeen activer ay pack aussi sans problème mais ngeen dem fexe ba lijjanti moo xam sa carte d'identité wala yu ni mel après nga ñëw bul ci dugal beneen pièce jàmbur voilà wala boog peut-être su fekkee nit ki yaayam nit ak doomam jege nañ loolu problème mën na jël carte d'identité yaa wala nga xam ne compte moom moo koy gérer loolu amul problème mais jël keneen moom dugal ko waaw loolu moom c'est à éviter carrément voilà wala par exemple personne boo xam ne âgé gul amagul 18 ans benn mën na ko kii ay parents ñoo koy couvrir wala mu jël kayit parents mu gérer compte bi nga xam ne ci aju lépp moom moo koy def mu waree investir moo investir wala yu ni mel loolu garaawul waaw mais jël benn Samba Touré parce que sa xarit la rek nga ne waaw garaawul naa jël carte d'identité wala yu ni mel ma ubbeeku attention loolu kenn du ko def voilà méthode bi ci gën mooy li ma wax nii defal li nga war def boo waree activer pack nga activer pack mais nga dem jëli say papier parce que loolu moom mooy yoon voilà donc mbir loo xam ne dafa jëmayaat tey mbirum xaalis la aussi dafa doy waar dafa mat a bàyyi xel ngeen sóoraale ci yu mel noonu parce que itam duy caaxaan tubaab yi itam këyit la xam ni ma koy waxee voilà amul kii sama xarit la woon mun maa ko kii woon yooyu yëpp fi mu ne génnewu leen ci voilà gis ngeen ba ci contrat yi seen tur ci nekk automatiquement voilà parce que su fekkee tey Alaaji Touré la moom moo ko def mais Alaaji nee na amul li nga xam te ni moom mooy kiyam këyitam génnagul mu dem def ci alika waaw léegi ëllëg entreprise war a fay ay dividende alika conscient que ni même bu fekkee alika yoonam nekkutoon ci MLC jamono booba mu gis ne kat sa waay affaire yaa ngi commencé dox waaw bu jotee ci papier mu ñëw taq ci répp du mujj fenn di voilà yéen bu ngeen demee ci yoon bu ñu xoolee kayit yi gis ne alika moo ci nekk alaaji day ñàkk waaw day ñàkk donc loolu da ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà affaire si seen yooyu moom doxul voilà donc kon mën nañu jël intervention yi balaa ñoo sori suñu grand leader Abbas bu fekkee mi ngi fi voilà pour ñu war a intervenir parce que tey am nañ 2 intervenants yoo xam ne ñoo war a intervenir muy leader Abbas ak Xaadim moom xam na dinaa ko alamaan voilà bismillah voilà investir avenir asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay waa panel bi yëpp vraiment di rafetlu encore li nga xamante ni moom mooy intervention yi am na solo trop di aussi féliciter coach Al Makhtar ci présentation bi am na énergie te vraiment leer na waaw dama doon bàyyi question yi jàll bu jàllee ma def intervention bi parce que intervention bi aussi daanaka ñun ñooy assistant ki nga xamante ni moom moo nekk di def li nga xamante ni mooy présentation bi et ñun aussi waruñu rote dara parce que daanaka lu wadd rek ñoo ko war a for ngir mbir gën a mën a yemb gannaaw bañ ko félicité ba pare waaw maa ngi doon wax ci message mu ngi ci biir caaj bi sax mais xam naa mooy fi may waxee nii ki nga xamante ni dafa invité parce que daanaka boo xoolee projet yi ñi nga xam te dañoo invité nit mu ñëw ci projet bi ñooñu projet bi dafa am benn retour sur investissement benn retour bu mu leen di jox maam boo invité nit mu ñëw ci projet bi léegi foofu ci back office bi dafa am foo xamante ni pour client la ndax waa ji client la wala partenaire la ndax foofu da koy signé wala foofu da koy bàyyi noonu rek c'est automatique quoi parce que lu am solo la ci leeral ndaxte daanaka koo fi gis rek am na kenn ku ko invité comme ça côté boobu ñu mën ci leeral bu baax beneen am na benn sew-sew bu nekk ci wàllu papier wàllu kayit loo xamante ni man fekkee naa ko ma ciy tirer attention kenn ku nekk jëlal sa carte d'identité personnelle nga def ko si li nga xamante ni mooy ci sa action yi wala nga jël sa passeport personnel niñ ko bindee nga bindee ko noonu nga def ko ci biir damay nettali benn anecdote bu ndaw dafa am benn jamono boo xamante ni benn góor moom ko nettali nee na ñoom dañoo nekkoon xale mais yàlla dimbali ko mu njëkkoon liggéey seen kër ñu nekk ay jeunes ay ndaw mu jënd kër daal di jël kër gi def ko ci turu yaayam dégg leen baax bi may wax turu yaayam léegi bañ demee ba nekk mag ba nekk ay borom kër léegi seen yaay génn àdduna
léegi frères yi ak sœurs yëpp dañoo taxaw ni ñoom kër gi ñoom ñoo ko moom te pourtant dañuy wax dëgg moo tax bu ko enregistré si sa tur yaay bu ko enregistré si sa tur pap bu ko enregistré aussi si sa turu doom enregistré ko si sa turu bopp su ko defee parce que entreprise bi mën na fi toog 50 ans 60 ans 70 ans mën na ko ëpp sax su ko defee nit ki si diggante bi bu fekkee yàlla dafa dogal ñu ñëppay wuy ji yàlla na yéex mais bu génnee àdduna ñi ko war a doon mu bañ am complication benn yoon ci ginnaaw mu bañ am complication maanaam mu nekk lu leer je crois que côté boobu aussi nekk na côté bu am solo boo xam te ñu ngi ciy tirer attention kenn ku nekk voilà beneen bi mooy pour wàllu kii bi wàllu investissement yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi soog a door bu leen di am presu di ñàkk liir yi nga xamante ni mooy audio yi ñuy dugal ci biir panel bi parce que audio yooyu aussi dina jàppale ay nit ñu mën a maanaam même nit ki bu liggéeyee bu wàccee na ji benn par benn mu koy déglu mais bu mu wax dama sonn parce que lii dafa nekk loo xamante ni maanaam day libérer nit financièrement daf koy libérer su fekkee am na foo xamante ni nag yegg na fa ba xam moom mu xamul mais mën na laaj coach yi intervenir jàppale ko ci li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy mbébétam wala li mu bëgg a def voilà kon du ma téye trop ci foofu rek laay daanale di la jaajëfal di remercier waa invité yi yëpp di remercier aussi Al Mokhtar ci présentation bi am na solo jërëjëf. macha allah merci beaucoup suñu grand bass amatina solo effectivement wàllu kayit dafa sensible pour ngeen bàyyi ci xel bu ngeen gisee par exemple ma ne lu mel ne sa yaay sax amul problème parce que su fekkee nit ki moom par exemple am suñ fàllu moom mooy seere compte am dugal ci par exemple amul carte d'identité mu jël par exemple turu yaayam am nga possible parce que lii moo ci neex maanaam wax dëgg yàlla ci côté juridique wala yu ni mel dafa am solo parce que plateforme yi ñoom dañuy sóoraale loolu lépp boobaa suñ fàllu am na possibilité wu ajouter boppam comme héritier voilà donc boobaa da ngay gis ne même à l'avenir loolu du nekk problème parce que même loolu dañ koy bàyyi xel parce que nit ñi itam nit ki mën na fi jógee à tout moment su fekkee ajouté woon na ki nga xam ne moom mooy héritier am donc loolu dina mën a continuer compte bi sans problème te da ngay gis ne au départ sax moom ndaka jekk moom moo ko moomoon donc moo gën di dugal ab doxandeem moo xam xarit la wala yu ni mel donc wala sa jabar yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel parce que yooyu ay ànd la yoo xam ne yu mën a tàqalikoo la voilà su dee yaay ak doom nag moom wax dëgg yàlla voilà moom mooy koo xam ne tey bu fi doom ji waroon a jógee mën naa taxaw ne la waaw nañ jël sama bakkat donc moo tax bu dul ci cas boobu moom donc ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax voilà donc parce que am na possibilité wu ajouter ci nga xam te ne moom mooy héritier wam donc par exemple su fekkee dama am sama compte ajouter sama turu yaay su ma neexee comme que man maay gérer compte bi te aw mooy papier wala yu ni mel man na maa ajouter sama bopp comme héritier te donc loolu day nekk loo xam te ne légal lay doon du la andi problème merci beaucoup suñu grand baas ci précision yu nga joxe voilà donc préciser lu am solo la préciser nga lu am solo ci wàllum papier yooyu noonu donc ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax voilà donc parce que li mën a jur dafa bari voilà donc maa ngi ñëw suñu fàllu maa ngi gis mu yëkkati loxoom mais dafa am question bu ma gis ci chat bi maa ngi ko bëggoon a tontu boobu ba léegi fàtte ko Josi mi ngi wax ne bonjour quand on paye 2 mois en même temps y a-t-il un avantage bien sûr Josi wax naa ko voilà bien sûr am na avantage voilà avantage bi mooy lan dafa am ay part yu ñu lay may boo ko defee voilà loolu à chaque fois boo ko cliquer rek automatiquement dinañ la bindal ñaata part lañ lay may su fekkee def nga ko voilà kon loolu aussi avantage la donc loolu la nag avantage yooyu moom moo ci nekk mais pas pour nga jëlal weer bi déedéet voilà donc xaaral ma andi Sëñ Fallou defe naa moom laa gis mu yëkkati loxoom Sëñ Fallou Kébé voilà mën nga ubbi sa micro incha allah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. noo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu référence le grand formateur grand leader muy Al Mokhtar macha allah ñoo ngi koy ndokkeelaat bu baax a baax encore une fois waaye di siyaare bu baax a baax mboolem koo xamante ne si tey teewe nga webinaire bu tey bi mu nekk loo xam ne vraiment c'est bien passé waa di ma wax ne Al Mokhtar macha allah affaire yi moom lañ naan ndox du bàyyi yoonam daal toujours égal à lui-même vraiment donc di amati mbégte ak contentement bu baax a baax ci teewe webinaire yi ndax à chaque fois ngay ñëw rek di ñëwaat ngay gën a xamaat ay mbir yu bees yu am solo parce que yii tamit dana gën a yéen ñi teew ci webinaire bi moo xam yéen ñi nga xam ne investir woon ngeen bu yàgg di teewaat day am solo ndax dana tax ku ci nekk nga mën a comprendre bu baax a baax plateforme bi yi nga xam ne moom nga ci soxlaa xam ngir yow ñi ngay invité
nga leen di mën a indiquer ngir dimbale Al Muxtaar parce que moom it wax dëgg fa yàlla am ku ci nekk rek da nga xam ne bu ñëpp riirandoo wuti ko dana xaw a metti ci moom te jàpp naa que ni li koy gën a dimbale mooy ñu fexe ba webinaire yi mboolem koo xam ne assisté nga ko yi ñu fi wax nga maîtriser ko ngir boo demee tamit nga mën a xam yi nekk ci biir plateforme MLC bi beneen bi ci teget ku ko assisté wuti bu ñu dugalee lien bi nga topp ko ngir maanaam yenn question yi dugg ci groupe bi wala yow ñi nga invité ku ci am question boo ko gisee ci groupe bi wala mu jël la PV nga mën ko koo leeralal beneen bi ci tege tamit mooy di soññaat sama bopp ci li nga xam ne mooy projet MLC bi waaye di ci soññaat ñëpp ndax li ci Al Muxtaar di def lañ ci war a def ñun ndax Al Muxtaar investisseur la comme ñun tey it yaakaar naa que ni boo jëlee sa alal dugal ko ci ab entreprise yow war nga mën a fexe ba entreprise booba nga di ko yaatal ndax le fait que muy gën a yaatu xaalis ba nga ci dugal di gën a yaatu donc kon jàpp naa que ni moo xam présentation yi ñuy def en ligne waaye yeneen présentation yi nga xam ne présentiel la ku ci nekk it war nga mën a fexe ba di ko fësal ndax présentation présentielle bi tamit dafa am solo ndax it dëgg la def ko ci ligne bi am na solo waaye ki teewal boppam mu ñëw xam ne lii kat lu ne fàng la loo xam ne kenn du ko jeex waaye looy lamb la di ko daj di ko xool di ko gis la moom it bu demaa dana am xememteefu indiwaat yeneen i nit waaye balaa am jàmm dana fexe tamit maanaam intégré ci projet bi beneen bi ci tege tamit ñuy bañ a focaliser wu de trop ku ci nekk it am nga droit comme yaa ngi investir su la neexee mën nga di lijjanti say part bu baax a baax a baax a baax waaye dama jàpp ne pour l'instant nii dañu nekk ci phase su liggéey fexe ba suñu ay part ñu yokk ko am maximum de part jàpp naa que ni loolu moo gën a am solo pour l'instant maa ngi ko doon wax barki démb sama benn xarit ma ne ko comme pour l'instant nii dañu toll ci phase su part yi yaakaar naa yomb na te à chaque fois dañuy dégg ci groupe bi ñu naan part technologie raw nañu ña ko saisir ñoo ngi leen di ñaanal mu barkeel ñi nga xam ne fekkee wuñ ko liñ fekkee nañ ci góorgóorlu parce que tamit nit ki la raw na la waaye bu la rawee ba damay wax que ni rien n'est trop tard pour bien faire jusqu'à maintenant mën nañu gën a focus ñi part technologie yi raw nañu focus ci part production yi mais yow yaa ngi ñëw dëgg la nag ku nekk li nga am ngay demee marché ñëpp a bëgg a mat litre mais walaat mënul ñàkk waaye tamit nit ki li fi ak jéemul lu mënut du xam lan la mën ak lu mënut ndax li nga xam ne moom nga mënoon doon ko def démb ak bërki démb li fi ak yaa ngi continuer di def loola doo xam lan nga mënut da ngay xëy benn jour songuloo mësul def soo essayé da nga xam ba xam ndax yow tu es capable pour def laneen lu bokkut ak li nga doon def mais soo yemee ci pagu maanaam tey par exemple pagu $100 bi wala pagu $250 bi nga xamante ne si moom nga yor nga yem ci rek doo xam ba xam ndax yow man nga pagu $1,500 wala pagu $2,000 wala pagu $15,000 da ngay jéem parce que tamit affaire yi suñu borom limité wul kenn nit ñi ñooy limité seen bopp su fekkee que ni dañu wax ne suñu borom fu jaam bi nekk moo nga fa loolu tekkiwul que ni jëmmi suñu borom bi mais jaam bi fu mu orienté boppam ci xelam foofu la ko yàlla di orienté soo defee ci sa xel mi que ni man kat pagu $1,500 man salaire bi may am 50,000 la mënu maa jël pagu $1,500 c'est parce que doo am pagu $1,500 parce que yaa gëm que ni mënoo ko mais soo gëmee que ni di nga dem ba maanaam waa Sinwaa yi ni ñuy def di jël pagu $15,000 pagu $20,000 man moom wax di yàlla jamono ji tegatuma waa Sénégal bët mais Sinwaa yi laa teg bët te damaa jàpp que ni kenn ku ci nekk yàlla xam na ne soo leen tegee bët suñ borom da lay dimbale ndax suñ borom dafa bëgg kuy góorgóorlu suñ borom ñëpp la bëgg dimbale même kiy tëdd waaye kiy passé à l'action def ay effort la xamul nu mu koy def wala si ne jaahadu finaa la naa diye noom suba la na beneen bi ci tege suñ borom nee na saa yoo pare pour bëgg a dimbali ci sa bopp saa yoo pare pour maanaam nekk ci beneen étape ma fekk si la ci inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim waxaat ne wala tatamannaw maa fadala allahu bihi ba'dakum ala ba'din li rijaali nasibun mimma iktasabu wa lin nisaa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadli inna allaha kaana bi kulli shay'in alima mooy yow bul fixé pagu $100 bi rek wala pagu $250 mais pourquoi pas pagu $15,000 bi soo ko gëmee yàlla xam ne you can do it mën na nekk mais day fekk nga gëm ko ba pare aussi tamit maanaam yokk say mën-mën investir ci soi yokk say compétence loolu mooy tax yow li nga doon gañe ngay gañe lu ko raw ndax man dama gëm que ni nit ki war nga mën a fexe ba ni ko Al Muxtaar doon waxee bi ñu génnee ci septembre bi ñëw ci octobre bi yow octobre bi war nga fexe ba mois bi passé su fekkee que ni téewoo ci 100,000 mois bii ñu jëm war nga mën a fexe ba natt sa bopp 100,000 yi nga amoon nga commencé am 150,000 suñ demaatee ci mois ba ca topp nga fexe am 200,000 loolu moom mooy yokkate ci nit ki te lii la koy may moo ngi tàmbalee ci sa ay gëm-gëm mooy gëm gi nga gëm que ni yow tu es capable pour génn wala passer ci état bi nga nekk
mais tey du fekkee que ni da nga jël benn pagu $100 rek ne man lii laa man c'est parce que loolu ngay mën ndax fii kenn ku ci nekk yaakaar naa que ni mënoo trouver ay excuses ndax ñun ñoo bokk même maanaam ay situation wala ñun ñu gën a pire la ay situation mais lu sa situation pire da ngay def lu gën a pire man loolu laa gëm lu gën a pire même li ngay dund parce que métti na lool tey nga jël benn 50 000 ci jamono joo xam ne jamonoy iPhone la ñii ñoo ngi jënd ay iPhone 17 ci jamono joo xamante ne si ku ci nekk yaa ngi wane sa bopp ci maanaam mbiri àdduna yi mais yow ci boppam li Ronaldo doon wax comme tey da ngay fexe ba comme tey bu nit ñi yoree seen xaalis di ko noosee yore seen xaalis di ci jënd ay iPhone 17 di ci loué ay oto di dem ci boîte de nuit yi jël seen xaalis di ci dem ci maanaam concert yi yow xaalis bi nga am fexeel ba investir ko yow investissement boobu ngay def nag ëllëgee bu réussir un bon jour mu réussir ña doon foo ak a noos nag naan sens la alors que foofu sens amu fa problème de choix la yow yaa teeloon a choix pour naka ngay def pour tabax sa indépendance financière naka ngay def pour am liberté financière naka ngay def pour maanaam sa ëllëg objectif bi bañ a nekk parce que dama koy wax l'objectif ne doit pas être l'argent mais c'est la liberté financière soo demee bay dépenser ngay dépenser te doo ci rendre compte sa soxna lu mu la laaj nga génn jox ko te doo ci bàyyi xel parce que yaa ngi jot loo xam ne mënoo koo jeexal waxuma say doom waaye say sët dañ koy fekke kon bu ñu focus ci nekk naan ca la jàll na du ñëwati parce que su ma yëgoon day fekk jëf wees fi ñu toll mooy ñoo ngi ci production bi pag yaa ngi fi ne xës promotion bi moo ngi fi ne xës da ngay fexe ba saa yoo xëyee nga bañ a topp ci yenn détails yi nga dem fexe ba naka ngay yokkee say mën-mën naka ngay yokkee sa xaalis pour mën a jël pagu $1,500 pour mën a jël pagu 20 te billahi mën naa ni man dama gëm que ni bala ñu àgg ci janvier bi parce que tamit waruñu nekkati enregistré part yi am na solo man de wax dëgg fa yàlla aw ma jotu naan ay part yi enregistré ki ñu nangam ak ñaata part la am man xoolaguma ko de tey du ma ko xool léegi nii pour l'instant naka laay def mooy su ma demee bay enregistré bu ma duggee fekk fa ay millions yi part man pour l'instant loolu mooy ndax bu ëllëgee tamit ku nekk xam na ne déclaré nañ que ni 2026 bëgg nañu joxe seen première dividende yooyu noonu nag yow bu fekkee que ni pagu $1,500 rek nga activé wala pagu $250 waxuma amul solo de am na solo mais nag balaa ngay gis njariñ li dëgg mën naa xaw a yàgg mais boo bëggee teel a gis njariñ li da ngay fexe am ay millions yi part te millions yi part jëfewut pagu $1,500 bii boo ko activé ñaari millions yi part yu topp moo fa nekk promotion bii nga xam ne $130 la boo ko activé presque 200,000 nangam part moo fa nekk mën nga ko activé te du la yàqal soo ko mënut tamit nga fexe ba pag bi nga yor ni nga gaaw fay ko mu jeex nga dem xool lañ fa enregistré nga xool naka nga koy yokkee parce que plus que ñuy gën a dem jours yi dem part yi ñu koy gën a diminuer beneen bi ci tege prix bi gën a seer kon li am solo mooy ñu fexe ba naka la ñuy yokkee suñuy part naka la ñuy defee ba part technologie yi ñu raw ñu daal di koy dabu ndax it maanaam lépp loo xamante ne si rawoon na la mën nga koo dabu yow miy doog a ñëw bu sa yoon nekku ci ña doon investir lañ njëkk a def maanaam focusal ci li nga fi fekk voilà donc loolu moom mooy li nga xamante ne si moom laa doon kii beneen bi ci tegee gis naa ñu bari ñoo xam ne xëy na intervenir lañ maa leen invité defal naa leen tijji compte bi defal leen aussi tamit li nga xam ne mooy vérification bi te it yaakaar naa que ni lii dimbale Al Mukhtar mboolem koo xam ne maa la invité yaa ngi ci pôle bi question boo mën a am ak lu mu mën a doon yaakaar naa mën nga ma ko laaj direct amul benn problème boo ma ko laajee dinaa def le tout pour taxaw la ci voilà donc Cheikh mi nga xam ne moo doon intervenir sànq nii ci question bi mu laaj donc tijjil nañ ko compte bi defal nañ ko vérification bi voilà donc leneen lu ci topp tamit lu mu soxla incha allah bu coupé suñu defee signe danañ ko ci taxaw di waxaan mboolem koo xam ne yaa ngi invité ay nit tamit voilà pour nga dimbale Al Mukhtar mooy nga teel a comprendre plateforme bi voilà donc bu ko defee pour Al Mukhtar mën a def yeneen activité am voilà donc di wax encore une fois yéen ñi nga xam ne yéen a teew bees opportunité dañ koy saisir n'attendez pas les bons moments n'existent pas voilà donc di waxaat que ni affaire yi bu ñu xaar sama gaay li américains yi naan just know that remember that you can do it sama gaay you have to working hard for you nobody gonna do it for you nobody gonna do it for you you all the only one you can help you sama gaay remember that just know that di waxaat jërë ngeen jëf macha allah yal na yàlla taxawaat ñëpp macha allah Al Mukhtar kontaanati nañ ci yow bu baax a baax macha allah I'm very happy for you I'm proud of you jërëjëf macha allah jërëjëf. waaw macha allah tey moom donc dañ koy waxee thank you very much macha allah donc for your intervention very good voilà donc macha allah sa intervention bi am na solo donc motivant na aussi donc mu nekk kàddu yoo xamante ni tey am na solo lool voilà defe naa ñun ñëpp a ko déggandoo yi sax du ma ci bëgg a dolli dara parce que dafa leer
effectivement nit ki nay fixé objectif am fu mag voilà te li ñuy wax saa yooyu bu fekkee da nga bëgg a da nga fixé sa benn objectif ngay daw saa yooyu daw di gestu pour nga àgg fi nga jëm dina yéex dina yéex voilà loolu nag mooy liñ junj sànq ci voilà amagoo ay paar yu bari nekk ci di xool ndax am naa char xaama xool certificat yi nangam voilà parce que fixé yow fi nga fixé wu di dem donc da ngay dox jëm ca mooy waral tey nga gaaw caa àgg voilà mais saa yooyu daw di gestu wala ngay wokk say tànk donc dañ lay raw voilà wala fi nga jëm pour nga àgg fa dina jafe voilà donc nekk yooyu nekk lu am solo ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moo wax su ñu ñëwaat beneen point bu am solo surtout muy ñeen ñi nga xam te ni tey yéenay invité ñeneen effectivement wax na dëgg den leen jéem a documenté wu comme moom ni ñu koy defee comme ñeneen ni ñu koy defee voilà maîtriser li nga xam te ne moom mooy projet parce que loolu dafa leen dimbali aussi itam yéen ñi nga xam ne parce que nit ki itam yow mënoo koo wax dara mu leer ci boppam te yow mi koy wax maîtriser woo ko wax dëgg yàlla voilà da nga ko war a maîtriser loolu nag li lay ciy dimbali mooy présentation di ko teewee yu ci bari muy présentation projet bi muy présentation wu back office bi def nañ ko ba pare enregistré ko dugalal leen ko nga xam nit ki même bu fekkee tey toog na fii dese naa teewlu mën na ko toppaat mën na ko xoolaat donc yooyu yëpp ay ndimbal la yoo xam ne mi ngi seen loxo waaw léeg-léeg nit ñëw laaj la ci loo xam te ne dèjà def nga ko pare day mujjee méttiwaat léegi moom moo waroon def effort dem xooli ko dem gis mbir mi maîtriser ko soog a ñëwaat ngir mu mën cee taxaw ñi nga xam te ne tey moom moo leen invité loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax point bu am solo la parce que loolu itam dina dimbali Sëñ Fall dina dimbali keneen bu ko defee ñu gën a woyof gën a xool naka la ñuy def ñu focus ci yeneen point yu gën a am solo yu gën a essentiel que nekk saa su ne nekk ci même détail yi donc loolu day xaw a métti voilà donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax macha allah ci intervention bi ci engagement bi aussi mais aussi ci effort yu bari yi nga xam te ne tey mi ngi koy def ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko apprécier ci liggéey bu am solo bi muy def te malgré ni nga xam te ni tey ci yi mu nekk yëpp wax na ko sànq tey par exemple ni kii xool Al Muxtaar jàpp ne benn waay la boo kii Al Muxtaar bi ngeen di waxal ni moom it aussi étudiant la est-ce que bu fekkoon tey Al Muxtaar dafa trouver excuse comme ni ko ñu bari di defee en tant que étudiant dina mën a nekk fii sax même di nekk représentant nanga wala yu ni mel daf ko gëm kase moo tax mu agsi fi Sëñ Fallu mi ngeen di wax ni day nekk daara ji pourtant mi ngi booleeg jàngam ak yeneen di bind leneen leneen voilà donc te teewul gis ngeen ko mi ngi def la même chose donc yooyu yëpp ay soxlawu leen xool fa sori pour am inspiration déedéet waaw nit ku nekk sax même sa situation képp war na la doy motivation ni ñu koy waxee waaw waxuma la nag boo gisee ñoo xam te ne tey gis nga ne ñii daanaka mën nga ne maanaam mënoo trouver excuse ci seen kanam daal wax dëgg yàlla fooy wuti excuse gestu gis sa wet élève gestu gis sa wet étudiant amatoo la wax waaw amatoo la wax waaw léegi li la war kay mooy nga jéem a def effort même boo mënee jàng ci ñoom aussi nga jàng ci ñoom naka la ñuy fexe ba def loolu aussi voilà nga def ko voilà kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax xam naa maa bëggoon a tëj mais dafa mel ne gis naa am ku yëkkati loxoom sëñ Modou donc ñu tëj donc ñu jël 5 minutes rek maximum pour mën a terminer li nga xam te ne moom mooy kóol bi bala moo gën a gudd incha allah sëñ Modou bismillah sëñ Modou mën nga ubbi sa micro. sëñ Modou Mbacke dafa mel ne moom yaa gis nga yëkkati sa loxo mën nga ubbi sa micro xoolal ubbi kiyel naa la ko. sëñ Modou voilà daa mel ne sëñ Modou disponible wala bokk xëy na mu am problème technique voilà xaaral ma ubbi micro yëpp mu xool fekkee kiyam bi normal na mu mën ko xool incha allah. voilà Almakhtar. waaw bismillah waaleykum salaam. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. allo kii yaa ngi dégg bu baax. waaw ñu ngi lay dégg bu baax. voilà Almakhtar ñu ngi ziare bu baax di ziare mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir plateforme bi yëpp. tey moom nuyoo bi tey du ma ko teg sa loxo maa ngi koy teg ci sama loxo sama pët bi sëñ Fallou Seye moom moo sëñ Modou yëkkati kàddu gi tuuti. voilà. mi ngi baax wala. waaw c'est bon bu mënee gën a kawe rek ñu jël. ok kon ñu ngi ziar bu baax di ziare ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateforme bi.
waaw di jël nuyoo bi tey di ko teg ci sama course bi tey Armatar tey nuyoo bi du ma ko teg sa loxo mais dama koy teg sama course Serigne Fallou Kébé waaw di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ci maanaam intervention bu am solo bi nga xamante ni si moom la def léegi nga xam ne daanaka mën nañu am sax amul dara loo xamante ni si mën nañ ko cee teg mais comme que moom moo ñu dugal ci mbir mi beneen bi toog tey daanaka lii ñu def nii moom moo ko sàkkoon ci ñun nee woon na ma suñu mode parfois del dugg del kii ndax dëgg yàlla jàmbar la yu baree bari ci affaire bi bu ma ñemee te it yu baree bari daanaka moom moo ma ci gunge moo may forcé moo may jox ay motivation yu baree bari yoo xamante ni si di ma won ne mën nga egg fii mën nga egg nangam dem ba man mii amaana man xam naa ne amaguma ci dara waaye maanaam nit laa koo xamante ni si damaa gëm ne am na ñoo xam ne même bu fekkente ne dama leen motiver ba ñu ëpp leen war naa leen def ay motivation ndax jëmmi gëm-gëmu investir bi ak bëgg-bëgg yooyu mi ngi fi te it xam-xam bi tey mi ngi fi waaw lépp mi ngi fi kon bu ko defee leen rek moo des mooy ñun suñu bopp ñu góorgóorlu wax naa ko keroog présentation bi jàll bi ñu doon def ci maanaam élection bi ma ne ginnaaw boo xamante ni si nit ñi ñoo ngi dugg ci biir groupe bi ku nekk di dugal c'est par technologie kii di dugal lii kii di dugal lii te yow mu leer na nañ ne technologie bi jàll na mënut a ci amaat dara léegi temps bi ngay toog naan lii bu ma fekkoon lii bu ma nangoon jàmmal xamal ne am na benn promotion boo xam moo nekk nii actuellement fexeel ba jéem yow sa jëm bopp nga bokk ci ñi nga xam ne buñ demee ba production bi dem ba njariñ li commencé génn xamal yow li nga doon wax ne fexeel ba am ñeneen ñoo xam ne ñooy wax ne bu ma demoon ba production fekk ma fi dinaa def lii ak lii nga xam ne yow la nga waroon def nga ko mais diiran bi nga toog gis Almakhtar dugal ay param ci technologie gis Fallou Kébé dugal ko gis keneen ak keneen dugal ko wala nga gis suñu grand Abbas dugal ko maanaam naqaru goo nga ci naqaru wala maanaam bànneexu goo nga ci bànneexu jàppal ne boo demee bala nga xam ne amul la benn njëriñ nga dem xool sa compte yow sa jëm bopp doo fekk dara léegi nag lan nga mën a fajee sa mer mooy ni ma koy waxee mooy ñu góorgóorlu ci li nga xamante ni si moom moo nekk actuellement nii lan la mooy ñu fexe ba man mii muud bi nga xamante ni si am naa loo xam ne mën naa ci jënd $130 yi nga xam ne paiement unique la léegi bu ma ko waaj bul xalaat ndax $130 yoo xamante ni si fii ak 5 ans 6 ans 7 ans nga xam ne du weesu 77 000 et quelque fii ak ay at ci kanam mu jural la maanaam loo xam ne mënoo xam sax nu mu toll imagine nga dem lekk ko léegi boo duggee ci benn restaurant fii boo duggee mu jeex nga xam ne amul la benn njariñ léegi nit ki day teel a xool li nga xam ne moom nekk kanamam nit balaa ngay dugg ci dara da ngay xool ñaar yi mooy yeesa ñëm bopp fan nga jógee boo xamee fi nga jógee ba noppi nga xool ba xam ne fii laa jógee nga xool fan laa jëm bi nga xoolee ba gis fan nga jëm nga xool yow sa situation nu mel est-ce que man mii Serigne Modou Mbacké 2025 bii nii may dundee nii est-ce que noonu laa ko dundee 2026 bindal loolu ci kayit nga xool ko ba noppi waaw bu la fekkante ne yow ni ngay dundee 2025 neex na da baax na bu la neex nga kon noonu mais bu fekkante ne ngay dundee 2025 doxu la te bëgg nga gas nga 2026 loolu tamit yow la mais balaa ngay mën a sensé yow ni nga nekk ak fi nga jëm il faut nga xam jóge ak fi nga jëm ba maanaam faaw fan laa jóge ak lan laa fa bàyyi ba noppi nga xam te man fan laa jëm nii ak lan laa fay fekk ñaar yooyu da nga koy lijjanti ba noppi bu ñaar yooyu leeral sa bopp ba noppi nga xool ba xam man fi ma nekk ni ma mel nii neex na ma wala neexuma léegi question yooyu bu dajaloo sa bopp ba noppi leen rek moo ci des mooy mbir mi day mujjee des sa loxo ñoo xam ne ñun ñi toog fii Almakhtar Fallou Kébé Serigne Mbacké ñun ñi toog fii yëpp Almakhtar leen rek mooy man maay taxawal MLC fii ci Sénégal plateforme nii lay demee ku ci dugal lii ngay am fii ngay jaar nii ngay tijjee compte nii ngay defee vérification nii ngay defee lii ak lii jël xam-xam bi jox la mais du la pratiquer xam-xam bi xam-xam nit mën na la kaa jox ba nga dugal ko ba nga dugg sa nopp bi nit mën na laa jox ceeb ko defal la kii même bu fekkee sa loxo da nga am problème mën na jël ko du ci bal la sexal la mais yaay sax xamal sa bopp wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne doomu aadama moo ko mën a defal boppam beneen bi topp arab yi dañuy wax wa man taraka takraara laa budda yenn sa maanaam bul ne man mi ci présentation bi rek la fekk naa ko tey seetaan naa ko jeex na ndax Almakhtar neen la lii lu ñu enregistré dugal ko ci biir kii bi nit koo man di doon jamono bi nga xamante ne si yaa ngi ci biir kii bi di diglu am na benn instant boo xam ne sa xel dina am fu mu dem benn comme man sama classe gi nga xamante ne maa ngi ci place bi nii parfois ma diglu ba yàgg ñu woo ma demal jax kii wala livre facture demal nangam diggante boobu ngay livre xam yàpp na sa xel nekk bi léegi demal nga digluwaat ko boo ko digluwaat ko loolu mooy waral nga dem ba maîtrise ko ñun suñ jëm bopp ñun suñ tur yi jëkkuñu ko xamuñu ko ba ñu nekk gone ba ñu nekkee mag ba ñuy amee xel ba ni ñu waxee dañuy woo Serigne Modou di ñu woo Serigne Modou dem ba mag ba xam ne Serigne Modou lañ tudd bu fekkonte ne bis ba ñu tuddee boobu lañ mujjee dégg Serigne Modou nañ xam ne kon duñ xam ni ñu tudd voilà beneen bi toog nit ki
day góorgóorlu bu ñu xoolee ci groupe bi jàll rek ci wàllum technologie am na benn élève bu ñu dugal gis ngeen li ma am ci ay part te nee nañ ab élève la léegi nag koo xamante ne si yaa ngi compter sa salaire yaa ngi lijjanti yaa ngi jënd li nga war a jënd yaa ngi solo ay yére yaa ngi def li nga war a def kon kooko jàppal ne boo nee man mënuma lii rek waaw am nga ci droit ne mënoo ko boo nee mën naa ko te am nga ci droit ne nga mën na ko mais nit da ngay xool loo xamante ne si man du ma gis ne man bu ma waree dem yoonu Touba gis naa ne fii moo gën a gaaw oto bi damay def direct ba jàdd fa ma gis oto fii boo xamante ne si bu ma waree def yoonu Touba damay fii oto bi bu ma fa jaaree den ma yóbbu Dakar yóbbu ma Thiès yóbbu ma nangam man ma jël yoon boobu xalaat mu ko da ngay teel a noppalu gis nga nit adduna bala ngay xam adduna gii moo neex dëgg nga teel a noppalu balaa ngay am yenn âge bi imagine nga dem ba am 60 ans nga am dem ba am 70 ans dem yow say doom buñ màggee dañ naan nañ gaaw liggéey génn ci paa bi kon boobu mooy wan ne paa bi kon daa sonn ba ni mu nekkee mag balaa say doom di liggéey bay am avenir suñu borom mën na la defal li gën mais jéem a la teel a góorgóorlu ba yow say doom sax duñ sonn ba lay dimbale nit da ngay jéem a xool li nga xamante ni si moo nekk ñun am nañ sens man naa la xamal leen am na application yi jàll ay jokkoo ay yenn application yu bari yoo xamante ni si amuñu sens su fekkee ko ndax boobu bii ñëw fekk nañ affaire yokku na nit koo mën di gis nag te parfois yaa ngi dégg ñu naan boo diggee Dakar rek da ngay dugg yenn kii ñu naan gis nga fii paa bi ba mu fi nekk terrain lii la doon jar 10 000 terrain nanga boo amee lii da nga koy am mais actuellement paa bu amu ko ndax jamono boobu susurut opportunité yooyu dafa dem ba affaire cher mu doog ko wax léegi nag le fait que yow nga continuer toog gis opportunité bañ kaa susur jax foofu ngay mujj da ngay dem ba ay at ci kanam nga ne MLCD ba benn pack $1000 ba mu doon jar lii pack bi ba mu doon jar lii léegi nettali kese lay mucc mais yow susuroo ko li gën nag mooy da ngay teel a def li nga xamante ni si moom moo gën yow bokkal ci ñi nga xamante ni si danaan man fekkee naa ko ba noppi bokk ci waaye bul ne man fekkee naa ko waaye nag boobu kenn du am noo xamante ni si noonu la lay tourné excuse nit da ngay jéem a xool li nga xamante ni si moom moo la avancé nga nekk ci li nga xam ne moom moo la mën a jëmale ginnaaw nga nekk beneen bi toog nit day ànd ak kuy dem nit mënoo bëgg a dem ba noppi bëgg a ànd ak kuy toog wax nañ ne nit ku nekk kami àndal bu yàggee day mel ni moom dee leen xool ñi nga xamante ni si ñoom li ngeen bëgg loolu la ñuy waxtaanee ngeen di ànd ak ñoom loo xamante ni si nit du ànd ak ku tayal nit boo bëggee dem doo ànd ak ku tayal da ngay xool kuy dem nga ànd ak moom nga xool ko xam day toog nga bàyyi ko fa nga dem ànd ak koo xam ne day dem maa ngi jéggal baax ci kàddu yi xaw na dëng mais leen rek laaj jumb moo ña xam ne man mi amaana am naa lu wala awma nit parfois bul xool ne kii wax wala kii waxul nangam bul xool almaxtaar ni mel wala waaye xoolal almaxtaar li mu wax yow sa njëriñ la wala du sa njëriñ jëmmi almaxtaar ni mel almaxtaar li mu wax nii est-ce que gëm naa ko gëmu ko mais yow xoolal mbir mi ba xam doy na la ba noppi xoolal mbir mi ba xam xam-xam bi mu la wax doy na la wala doy ginnaaw bu loolu lépp jàllee leneen li des yow yaa koy xoolal sa bopp maa ngi ziare ñëpp di ziare Grand Abbas maa ngi ziare baax dëgg yàlla nit la koo xamante ni si maanaam amaana mosuñu même PV sax yaakaar naa mosuñu waxtaan mosuñu gisante ni bët ak bët mais ku ko naw laa te it ku ko nawloo laa waaw naw naa ko te nawloo naa ko te it almaxtaar maa lay jël nga seedeel ma ko Grand Abbas xamal ne ñoo ngi koy suivre ci lépp dem nañ ko suñ grand te it jiital nañ ko suñ lépp rek doy nañu ci mu wax rek ñun tamit ñu bañ a wax dëgg yàlla beneen bi toog it ma am lu may sàkk ñi nga xam ne ñooy invité nit ñi ngir yàlla nañ leen di jox xam-xam bi surtout xeeti promotion yi yem nii xam amaana sax demeewul mais doomu aadama daanaka mooy loolu bu fekkente ne wax na ne promotion am na boo invité nit dina am lii yow di nga am lii nga la rek bul ko invité defal ko vérification yi defal ko loolu rek ba noppi bàyyi ko loolu jéem kaa jox xam-xam bi yow bul xool opportunité bi ci nekk ngir yow sa jëm bopp rek nga jariñu mais dee ko jéem a jariñaale moom ci bopp boo ko invité dugal ko wax ko vérification wax ko lépp ngir yàlla deel def effort di ko xirtal ci mbir yi waaye bul dugal moom mu am 500 param yow nga am sa 1000 par rek kenn ku ne dem sa yoon boobaa da nga koy bàyyi ci ak lënt te it am na ci yoo xamante ni si mënuñu ci xaar almaxtaar mënuñu ci xaar kenn ki dee leen jàppale comme kenn ku ne ñu bëri daanaka ñu bëri ñi invité am nañ ay groupe ak ñoom nañuy def ay waxtaan ci ñoom seen groupe di def comme ni almaxtaar di def ci groupe bu mag bi di leen leeral mbir yi bu ko defee ñoom ñu mën di comprendre baax a baax bu ko defee nga xam ne bu ñu ñëwee ci maanaam kii bi nii waxtaan wi ñuy def nii dañuy gën a yokk seen xam-xam de waaye du nekk loo xam ne lu bees lañ fiy jàngee maa ngi jégalu wax ci kàddu yi li ci jub ñu gën a yokk suñu borom li ci dañ ngeen xam ne man la mais bëgg lu baax rek bëgg gën a jëriñ ñi nga xam ne ñoo fi nekk maa ngi jégalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Modou macha allah kàddu yi am na solo pasteefu na aussi xam nga dafa am solo moom it ni mu koy waxee ni wax dëgg yàlla noonu la koy defee parce que dafa am solo maanaam li nga xam te ne tey maanaam ñoo xam te ne dañ lay doy ni ñu koy waxee ci motivation ni ma ko junjee léegi voilà maanaam biñ fi duggee yàggul mais gis ngeen effort yi ni muy def ci groupe bi engagement bi te noonu la koy defee aussi ci jëf voilà loolu dafa nekk loo xam te ne tey lu ama am solo la
voilà suñu Modou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax gis nañ yéene ji wax dëgg yàlla motivé waat nga ñu bu baax a baax a baax da nga wax lu am solo ci sa wax ji sànq mooy lan nit ki di fexe ba aussi def li nga xam te ni moom mooy di bàyyi xel maanaam di motiver ñi nga xam te ni tey ñu ngi leen bañ a jël nit ki dugal ko rek daa koy bàyyi noonu wala nga ne ko ñëwal jël si sa 500 par bàyyi ko noonu mais assisté ko wan ko suñu fàllu duñ defe naa duñu ne ko fii wala mu ngi ko wax ci groupe bi par exemple bari na ñoo xam te ne tey bi mu leen ni wan li nga xam ne moom mooy vérification bi ci foofu lañ jaaree projet bi intéressé leen voilà parce que léeg-léeg problème bi du nit ki daf ko intéressé wul mais dafa dégluwul wala maanaam l'essentiel dafa duggagul ci noppam ba mu comprendre mi lan la voilà moo tax suñu moo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax mu junjaat lu am solo aussi loolu dama leen koy bàyyiwaat loo xel gis nga Sénégal ñaata millions la 18 millions la ñuy wax par exemple fii bi code bi commencé ak léegi li fi nekkoon presque 45 personnes la woon donc maximum instant bi ñi ngi ci 28 donc àdduna noonu la naka jekk am na ñoo xam ne doo leen sax gis ba faaw am na ñoo xam dinañ ñëw waaye duñ àggale maanaam cappaandaw ko duñ fa àgg ba ci par exemple ñi nga xam ne jaar nañ ci école xam ngeen ne école naka jekk noonu lay demee gis nga am na ñoo xam ne bu ñu àggee seen njàng certificat lañ yem am na koo xam ne njàngam bi yëpp ba àggee ba fa moom pare na ci am na koo xam ne dana am bac moo ko teree bàyyi jàng waaw ni ki noonu itam noonu lay defee noonu lay demee maanaam classe boo jéggi rek am ñu rot voilà donc noonu lay demee maanaam ñu néew ñooy dem ba ca cappaandaw ga voilà ñu néew ñooy dem ba ca cappaandaw ga noonu la mos a mel voilà donc kon yow mi nga xam da nga ci nekk wétti waxal alhamdulilah bul ci ragal waxal alhamdulilah donc loolu moom mooy expliquer sax même lan moo tax ñu ne la àdduna bi 95% richesse bi yëpp 5% ñoo ko téye voilà parce que junj na ko léegi dafa am misaal bu mu joxe boo xam ne ñun ñëpp dund nañ ko maanaam xamal ne ni nga xamee MLC tey jii di ko sàggane say waajur wala suñuy waajur tey noonu la ñu amee woon tey possibilité wu fa ñu dëgg noonu foofu yëpp mënoon nañ koo jënd bañ fay dal bañ fay nekk jamono jooja mais malheureusement ñoom ñi ngi woon ci nañ am fuñ dugg rek sóoraale wuñ seen njaboot sóoraale wuñ lu bari loo xam ne day ñëw ci kanam voilà ñun ñëpp dund nañ ko boo ko sama dundul am na ñoo xam ne maanaam suñuy waajur dund nañ ko voilà mënoon nañoo jënd foofu yëpp wala sóoraale seen njaboot donc ñun erreur yooyu buñ répété la même chose même si que ñu wax dëgg yàlla dañuy jaajëfal suñu ay waajur parce que ñooñu yar ñooñu jàngal ba ñu toll nii voilà mais ni ma koy waxee am na loo xam ne ñun it aussi nañu sóoraale suñu ay doom loolu nag mooy li nga xam ne ci lañ nekk nii mooy lan même ki am benn $100 am bu dee foofu la dooleen toll ki am $250 bu dee foofu la sa doole toll bul ko xeeb voilà nit ki noonu itam ki man fagu $20,000 bul ko xeeb bul jàpp ne yow kese la sóoraale sa njaboot waaw rawatina nag ki nga xam te ne tey xam na opportunité ba pare saisiru ko boo fi nekkee di layam yi def comme ni nga xam te ne tey bari na fi paa yoo xam ne dal na leen tey dañ lay wax ne la fii de pourtant bañ koy jaay si 15,000 francs ay 30 maam prix yu ñàkk fee da lañ lay wax pourtant dañ ko négligé woon wala ñu may leen foofu ñu ne dafa sax sori maanaam comme ni ñuy mayee paar nii maanaam boo ko xoolee ci dund bi da ngay gis lu bari loo xam te ne daf koy maanaam ay seere la ci mat na ci seede par exemple ñun ñi di nga xam ne dafa ñoo dëkk Touba ñu bari xam nañ ne bari na ci foo xam ne dañ ko daan maye tey boo ko soxlaa fi mu ne am na foo xam ne ay millions ngay génne fu mel ne héliport fu mel ne Sandiara ci ginnaaw foo xam ne dañ ko doon maye ay pàkk lañ la doon may yu baree bari wala nga mënoon ko am ci prix yu néew mais saisiruñ opportunité bi ñii dañuy wax dafa sori wala dafa nangam kon xam leen ne même maye bi ñuy def ni ay paar am na ñoo xam ne duñ ko sax jël noonu la àdduna bindoo waaw noonu la bindoo waaw kon moo tax yow mi fi nekk xamal ne maanaam niñ koy waxee féliciter sa bopp bu baax a baax ñu bari dund nañ ko waaw y a tellement d'opportunités yoo xam te ne tey passé na suñu kanam nii yi ci gën a mujj ni ma ko waxee léegi Bitcoin moo ci mujj ñun biñ koy xam wala ñu bari biñ koy xam say grand frère sax la ñuy wax foofu jarul ñuy sori di wax paay parce que 2009 2010 yàggul ñu ci bari ñun ñu ngi foon ci diggante bi am na koo xam ne yàq na 500,000 am na koo xam ne yàq na 100,000 francs minimum voilà ay da nga naan ay suma teeloon a comprendre tey benn 100,000 francs bu ma fa sànni woon fàtte ko fa tey milliardaire la lay def xoolal loolu mais sëñ bi xoolal loolu la mën a def milliardaire te pourtant nii la rombe fi ne du ay léeba ki lippoon waaw donc xam leen ne ndaka jekk àdduna bi noonu lay doxee waaw ngeen néew ci bu mu leen metti nit ñi ñàkk cee ñëw itam bu mu leen metti parce que nii la ma sa doxee mais nag l'essentiel yow sa jëm bopp yow mi comprendre te leer na comprendre nga def ci loo man comme ni ko sëñ Modou sëñ Fall waxee léegi def ci loo man waaw def ci loo man ba ëllëg doo ko rëccuwaat voilà donc loolu la ñu amoon lu ñuy kii kol mi ngi bëgg a gudd ñu tëjee ko donc damay répondre rek question boo xam ne gis naa Baye Serigne sax répondre ko macha allah merci beaucoup defe naa Samson donc sa waay moom xam naa daa bindu turam
waroon na maa xam kan la parce que boobu ba léegi maa ngi ko gis muy bind voilà moom mu ne waaw Modou Mokhtar ku bëgg a ubbi compte ni ñu koy waxee ku ku ubbi compte fàtte mot de passe am effectivement ni la Baye Serigne wax mot de passe garaawul boo ko fàttee mën nga def mot de passe oublié ñu envoyé la benn message ci sa email parce que loolu moom mooy email de récupération voilà pour nga réinitialiser sa mot de passe loolu du nekk problème incha allah voilà mais teewul dee leen ko bind parce que lu ci am solo la kon ñu ngi leen di jaajëfal di jaajëfalaat bu baax a baax soxna Madeleine parce que wax dëgg yàlla jigéen gu mën góor la gis nañ ko ak intervention boobu ba léegi mi ngi fi aussi waaw yooyu dafa am solo gis ngeen yu mel nii ni suñ mbokki jigéen ñi aussi niñ ciy néewee waaw loolu it gis ngeen ko moo tax buñ ci gisee moo xam benn wala ñaar wala ñett dañ leen di saluer di apprécier bu baax a baax te ni mu koy defee nii noonu la koy defee ak yeneen mbir yoo xam te ne tey da ngeen ko ciy gis à chaque fois mu nekk ci kanam te loolu am solo la voilà ñu ngi ko ciy jaajëfal te xaaru ci kenn xaaru ci kenn loolu dafa nekk loo xam te ne lu am solo la waaw lu niñ koy waxeeti benn liñ naan benn loxoy takk tubéy mooy takk ñaari loxoy takk tubéy mooy takk sër donc mbir mi noonu la gëm-gëm rek la ci bopp bi la du caagi ne góor rek moo war a man lii wala jigéen rek a war a man lii déedéet voilà donc li fi jag lépp tey jigéen ñee ko jagal kon ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam macha allah wax dëgg yàlla di apprécier bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni tey mi ngi koy def voilà macha allah lu am solo la merci beaucoup Baye Serigne voilà donc merci beaucoup yow it merci beaucoup Serigne Fallou di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jaajëfal yéen ñëpp macha allah ci intervention yi suñu grand baas yéen ñëpp Serigne Modou voilà yooyu ñëpp ñu ngi leen di ziar voilà ñu ngi leen di ziar waa defe naa yow mi tontu naa ci question bi concernant li nga xamante ni moom mot de passe oublié bi defe naa tontu naa ci voilà da ngay mën nga def mot de passe oublié ñu envoyé la benn message mail pour nga mën ko réinitialiser waaw lu yomb la jafewul voilà kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje incha allah ba dimanche ak jàmm incha allah ci beneen présentation jaa ngeen jëf